يرعاه بالحب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. استعينك ربي والاستعانة إلا بك وأحمدك ولا زناه إلا عليك وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد الذي جعلته رحمتك للعالمين وجعلته مسك الختام لظاهر المرسلين وبعد. mbokk yi ñu seetaan te di ñuy seetaanee fii ci seen télévision DTV ci seen spécial Ëttub Ramadan dellu si nañ beneen yoon àndaat ak yéen ci yeneen i gan. xam ngeen ne démb bi ñuy jeexal suñu jotaay ñu ngi leen doon wax na leen bu ñu yàlla mayee fekkee ak tal fas nañ yéene waxtaanee ci li ñuy tuddee tasawuf biñ ci bëggee waxtaan nag waxoon nañ leen danañ dalal Cheikh Aboubacar Ba At-Tidjani. Aboubacar Ba At-Tidjani yegg si na moom ngeen jàkkaarloo ni ñu ngi koy dalal jàmm di ko masawu ci coono déplacement bi. waxoon leen it na leen danañ ci dalal Seydina Souleymane Sène Seydina Souleymane Sène yegg si na ñu ngi koy dalal jàmm. Seydina Souleymane nag dama koy yóbbante nuyoo ci Cheikh Moussa Touré ba ci Cheikh Moussa Cissé ci Njàmme Daaru muy ay wëllëre yu baax ñoo xam ne ay nit yi diine lañ mu bokk ci kër googu ne fi kon ñu ngi koy dalal jàmm. ñu ngi ànd ak ay ñoo xam ne ràññe nañ ci si Jibi Sey ak ñeneen ñoo xam ne ñoom la àndat mais almuhim daal am na ñu mu àndat ñu bàyyeekoo ci waa kër Njàmme Daar yi ñëw foofu kon ñu ngi leen di dalal jàmm. waxtaan wi nag balañ ci soobit ma yëkkati kàddu gu nuyoo ak ndokkeel jëmee ko ci chef station bu Dunia Saint-Louis muy monsieur Ndiawar léegi may dugg rek la may wax na ma min xilaali Ramadan weeru koor wi yëpp moom dafay synchroniser lépp luy daw ci télé bi. ci ne ni boo demee Saint-Louis nana ma jamono bii ngay commencé émission foo tourné ñu ngi toog di seetaan émission bi. macha allah mi ngi toog di seetaan émission bi yemut ca loola it daf koy synchroniser ci rajo bi muy continuer. kon Ndiawar ñu ngi lay ñaanal yàlla tawfiq parce que loolu mooy liggéey bu mat boo fekkee lu baax ngay wut boo ko gisee rek jël ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne lu baax ab jullite ko moom foo ko fekk jëlal kon ñu ngi nuyu waa Saint-Louis yëpp di la ñaanal yàlla tawfiq ci sa wàllu liggéey. waxtaan wi ñu ngi ko bëgg a tënk ci ni may waxtaani wax tudd bëgg nañ ak leeral ci xam définition lan mooy tasawuf bu ñu xamee lan mooy tasawuf war nañ xam kuréel bi ñu tuddee ay sufiyanke mooy ban kuréel ci kuréel yi ñaareel bi ban importance la li ñuy tuddee tasawuf am ci dundub tey bi ñetteel bi am na ci ay nit yoo xam ne dañoo taxaw tey yëkkati waaraami tuuma jëmee ko ci tasawuf ne tasawuf laysa minal islam bokkut ci lislaam ndax loolu wax ju wér la ñeenteel bi ban rôle la ñee moom la sufiyanke yi mën a suyee ci defar bakkanu doomu aadama defar ay jikkoom ba mel nam ko bëggee ci jamono bi ñu toll juróomeel bi bu fekkee temps bi danañu ko may ba ndax sufiyanke yi mën nañ fexe ba raxas lislaam wala ñu fóot ko gannaaw boo xamee ne am na ay tuuma yoo xam ne teg nañ ko ci kawam ci yu bëri ne lislaam diine terroriste la lislaam diine dafa ëppal te loolu ay kuréel yu ëppal ci diine lislaam ñoo tax ñu tuddee leen ko ndax sufiyanke mën nañ fexe ba seetal luñ mel lii lañ bëgg a waxtaanee lu ñu ci temps bi may Cheikh Aboubacar Ba gannaaw buñ la nuyoo balu la àq baal la àq kon ñu jox la question bu njëkk bi ak leeral bëggoon nañ ci ak leeral nga indil ñi lan mooy tasawuf bu ñu xamee lan mooy tasawuf kuréel bi ñu tuddee sufiyanke mooy ban kuréel ci kuréel yi islam yi alhamdulillahi alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alambiyaai walmursalin sayidina wa maulana muhammadin alhaadi ila alsiraati almustaqim sallallahu alayhi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo ak ñun fii ci DTV fu ngeen mën a nekk ci àdduna bi maa ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci chahru ramadan al mubarak bi ñu nekk ñuy ñaan yàlla yàlla nañ ko mottali te yàlla nangul ñu. amiin. alhamdulillahi rabbil alamina maa ngi nuyu sama mag
sama soppe sama xarit soppe képp ku baax di Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Bitèye mi nga xam ne dañ koy ñaanal yàlla wér ak fan wu gudd ngir liggéeyam bu rafet ci lislaam bi ak ci réew mi ci liggéey bu àndul ak parparloo kon ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko fi bu ko defee maa ngi nuyu mboolem ñiy liggéey fii ci DTV oustaz yeeg mboolem militant yi fi liggéey di nuyu mboolem réewi Sénégal kilifa diine yëpp maa ngi leen di nuyu njiitu réew mi di nuyu mboolem aimma yeeg asatisa yi di nuyu sunu mbokk mi Serigne Souleymane Sène xam naa sant bi rek moo ko yàq di ko ndokkeel ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy góorgóorlu di nuyu kilifaam Cheikh Moussa Touré di sunu wëllëre ci yàlla di sunu soppe bu loolu weesoo nag imaam Cheikh al bazra al ula li tasawuf al islami jiw wu jëkk bi nga xam ne moom la ñuy firee tasawuful islami mooy aaya bi ma ubbee léegi rek ci suratul jumaa mooy aaya 2 ba 4 ci suratul jumaa boo demee sun borom subhanahu wa taala dafa ne huwa alladi baasa fi l ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma mu wax ne yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko yónni ci ñetti tomb benn tomb bi mooy taalimul kitaab loolu mooy di jàngale alquranul karim ak taalimul xikma boobu moom moo di sunna bu tedd bi nga xam ne mooy firi alquran mu teg ci nag wa yuzakkihim loolu mooy alqiyaamu bi tazkiyati moo di sellal seen bakkan sellal bakkan boobu nag mooy at tarbiya ruuxiya ndax xam nga ne bu yàlla ne mu ngi leen di sellal waxul ne day ñëw di fóot seen yére yi waxul ne day ñëw di raxas seen jëmm yi yaram yi pour ñuy sangu kon bu leen di sellal la muy sellal ci ñoom mooy seen biir kon loola muy sellal mooy seen jikko ya loola muy sellal mooy seen xol ya loola muy sellal mooy seen ruuxu ya kon sellal gi sellaluk maanaa la loolu nag mooy li ñu tudde at tarbiya ruuxiya ba nga xamante ne nii nag yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam boole na ñetti tomb yooyu indi ko boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo gëstu li aju ci alquran ñoom ñoo donnoo ilmul kitaab boroom xam-xam yi nga xam ne ñooy toppatoo siira ak sunna ak fiqhu ñoom ñoo donn ilmul xikma dégg nga almurabbuuna yi nga xam ne nag ñoom ñooy tarbiya nit ñi di leen sellal di leen jégeloo yàlla di leen soriloo seytaane di dox seen digganteeg mooy yàlla ak bàkkaar di def ci ñoom ngëm yàlla gu yokku di leen tuddloo yàlla di leen bëgguloo yàlla di leen bëgguloo yonent yàlla muhammad di leen bëgguloo gaayu baax yi ñooña ñooy ulamaa u tazkiyatu nafsi loolu mooy tasawuf bu ko defee nag cosaanam ci lislaam loolu soxlawul laaj bu bëri xanaa léegi rek la ab jullit di toog di naan tasawuf nii wala naa waaye boo delluwaatee ci téere lislaam yi nga xam ne biñ leen taalifee ak léegi mat na junni at benn boroom xam-xam mosta am sikki sàkka ci ne xadis boobu ñuy wax ne xadisu jibril bi jibril soppi ko nekk doomu aadama ñëw ci kanamu yonentu yàlla muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam toog ci kanamam gàppariku du ma sax guddal détail ci xadis bi ndax xadis bi ñëpp mokkal nañ ko arbaina nawawiya téere xadis la boo xam ne ñii dal sax moom la ñuy jànge xadis sa mu nga ci waaye muy xadis boo xam ne rek muttafaqun ala sixatihi
boroom xam-xami hadis yëpp dëppoo nañ ne hadis bi wér na ngir ne mu ngi ci saxiixil Buxaari mu ngi ci saxiix Muslim mu ngi ci sunanu Tirmisi sunan Abi Daawud riwaayaat yi bëri na waaye boo demee ci riwaaya Muslim daf ne daf ko laaj lan mooy islaam laaj ko lan mooy imaan laaj ko lan mooy ihsaan ñetti xaaj yooyu mu xaaj diine ji boo demee ci imaamul Buxaari daf ne Jibril moo dikkoon yuallimukum diinakum imaamul Buxaari ne fa jaala dalika kullahu diinan mu ne kon loolu lépp mooy diine moo tax borom Ibnu Ashir ne wa diinu zi thalaasi xuz aqwa uraak kon diine lislaam diine yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñetti tomb la benn tomb bi mooy islaam mooy li jagoog cëri zahir yi beneen tomb bi ci des mooy imaan loolu mooy li jagoog xol bi beneen tomb bi mooy ihsaan kooku mooy li jagoog ruuxu gi te nit ñetti xaaj yooyu moo nekk ci moom dafa am ay cëram yu feeñ ci biti ñu man di ko gis ne lii mooy tudd nii lii moo tudd nii am cër bu nëbbu ci moom waaye mooy léppam moo di xol bi te yonentu wax ci xol wax ju rëy ne suux la woo xam ne ala inna fi ljasadi mudga ida salahat salaha aljasadu kullu wa ida fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb lumba ngi ci nit boo xam ne bu baaxee lépp baax waaye bu bonee lépp bon mu ne lumb woowu moo di xol léegi nag imaan ndax boo xoolee islaam juróomi mbir yi ñu la ci wax moo di da ngay wax ñaari baati seede yi loolu jëfi cër la da ngay julli loolu jëfi cër la da ngay woor jëfi cër la da ngay joxe azaka cër a koy jëf da ngay aj màkk jëf loolu juróom mooy ponki lislaam liimaan juróom benn ponk la waaye ponki liimaan yépp nekkul lu bët di tege waaye xol moo koy fas gëm ne yàlla am na dëgg la gëm ne yonentu yi dëgg la gëm ne malaaka yi dëgg la gëm ne téere yi mu wàcc dëgg la gëm ne bés penc dëgg la waaye gëm dogal bu neex ak bu naqari lii nii yépp mbir la yoo xam ne ci xol lay aju moo tax ñu ne imaan moom mooy jëfi xol ihsaan la mooy nga yëg teewaayu yàlla mooy nga yëg teewaayu yàlla tabaarak mooy nga yëg xudurul xaq tabaraka wa taala ndax mooy an taabud allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak masalan imam maanaam ma conclure ihsaan bi rek mooy ñaari tomb la muraqabatu ak mushahada ndax ka annaka taraahu mu mel ni da nga koy gis moom yàlla dafa mel ni da ngaa janoog moom loolu la ñuy wax al muraqaba loolu la ñuy wax al mushahada li nga xam ne mooy innahu yaraak loolu dafa mel ni dafa fàddu ci yow gisoo ko moom mu ngi lay gis loolu la ñuy wax muraqaba kon léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne jullit bi na toll ci ñaari point bu mu ko génn benn bi na def muraqabatullah moo gën a suufe wala mu dem ci bi gën a koy mooy mushahadatullah di fuglu yàlla moom am na kiiraay ba mënta janoog boroomam waaye na yëg ne boroomam mu ngi janoog moom xotti na kiiraayam ba janoog boroomam ba fu mu toll mu ngi yëg ne mu ngi janoog boroomam loolu mooy ihsaan xam nga nag tomb boobu yonent bi ubbi yëg-yëg la boo xam ne mu ngi aju ci ruuxu jaam bi bu boobaa nag pour nit ki yegg foofa nag dégg nga dana am fu mu jaar kon baatu tasawuf amuñu problème pour baatu tasawuf boo demee ci ahlul haq Cheikh Mahamadul Haafaz daf ne amuñu problème pour baatu tasawuf fan la jógee ndax loolu amul importance xam nga li am importance mooy maanaam tasawuf mooy lan te buñ delloo ci maanaam tasawuf kenn du ko mën a génne ci njàngaleem yonentu bi kenn du ko mën a génne ci njàngaleem alquran kon nag bu la neexee caméra bi nga tudde ko mouchoir fekk caméra la kon tur wi amul maanaa li am maanaa mooy jëf ji te jëfi tasawuf kenn du ko génne ci diine jërëjëf Cheikh Aboubacar Ba Atijani Aboubacar bu fekkee dégg naa la mel na ni leeralal nga ñu ne tasawuf li ko firndeel nga mën a xam lan mooy xaqiqatu tasawuf mooy huwa lasi baasa fil ummiyina rasulan boobu ñëw nga xam ne daf ko dikk
benn bànqaas bu mu seddale ñetti car la taalimul kitab wal hikma wa taskiya dëgg la nga xam ne nit ki bala mu defaru faw mu jaar ci état bu jàng saayir état bu am hikma état bu agsi ci taskiya nag nga ne buñ ko waxee mooy tarbiya ruux ya defar ruu doomu aadama parce que nit ki bu fekkee ruu am tarbiya wuñu ko mën na xam te du xàmme te am na solo trop nit ki xam-xàmme dëgg la maanaam jafe-jafe yi xew ci àddina bi yëpp surtout ci diine l'islam ñàkk a xàmme la ñi xam bëri na mais ñi xàmmewul moo bëri loolu dëgg la bon feeñal nga ne hadisu jibril doy na ci firnde yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis bii nga ne ittifaax am na ba olama yi ne hadis moom wér na kenn contesté wu ko mukk du démb du tey mukk bon nga ne hadis boo ne bi mu dikkee dafa indi ay car islam iman ihsan waaw ihsan boobu nag mooy jëmmi li ñuy waxtaane dëgg la ci ko xam dëgg la nga ne ihsan boobu nag soo ko seetee mooy dikk di defar jëmmi doomu aadama dëgg la ci la wax ne jaamul yàlla ba mel ni yaa ngi jàkkaarloog yàlla dëgg la soo mënta yegg ci jàkkaarloog yàlla xamal ne yàlla mi ngi jàkkaarloog yow nga tuddee ko al muraqab wal mushahada mu dem kon mu mel ni nit ñi fii rek la ñu rawantee dëgg la mën a yegg ci jàkkaarloog moom ca ba ngay jaamu yàlla ak nga mën caa ñan a yegg donc léegi nag benn mbir danaa ko di war a def man bokk naa ci boobu la ñu yàlla baal ma boobu la ñu yàlla sant ci alquran iyyaka na'budu d'accord maa ngi ñëw janoo man danaa di bokk ci gaa yi nga xam ne damaa jàpp ne xaw ma nangam du dëgg moom du yoon waaw boo ne xaw ma moom noppi rek moo ci war a tegu dëgg la bu fekkee sama hadis bi daf ñuy wax ne jaamul yàlla ka mel ni yaa ngi koy gis su fekkee mënoo ko gis moom mi ngi lay gis man bu may bokkee ci gaa yi nga xam ne bu ma jaamoo yàlla yi du ma ko mën a gis waruma dàqal keneen ne bu jaamu yàlla war na ko gis dama boobaa da ngaa war a tiit ci sa bopp sax waaw waaye damaa war a am maanatu gu toll yi ne man lu ma mënta def nit war na koo mën a def mais mënu ma nangam kenn mënu ko dëgg la góor nga koo xam ne nag loo mënta def góor mënu koo def xam nga loolu du yoon déedéet mënuma nangam daal wéru jéemal dem wëri ko loolu wéru gisuma nangam bàyyil ki ko gis mu gis ko man foo laa d'accord kon mel na ni andi nga teqantal yu leer tey ma ñëw ci Seydina Souleymane Sène Seydina gannaaw bu ñu la nuyoo balu laaq ba laaq damay ñëw yow ci même question bi bëggoon nañ nga defal ñu ak leeral ci lan tasawuf ak kuréel bi ñu tuddee sufiyanke mooy ñan bismillahi ma sha allah la yasuuqu alxayra ila allah bismillahi ma sha allah la yasrifu suua ila allah bismillahi ma sha allah wa ma bikum min ni'matin fa min allah bismillahi ma sha allah wala hawla wala quwwata illa billah usalli allahumma wa sallim ala abdika wa nabiyika wa rasulik sayidina wa nabiyana wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum bi ihsani ila yawmi din assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullah bu baax di la ziyaara bu baax di la jottali nuyoo sëriñ bi ak waa daara ji yëpp di jaar fii ni ko oustaz Aboubacar waxee moom it di ko nuyu bu baax di ko jottali nuyoo sëriñ bi mu ngi lay jottali nuyoo bu baax muy koo xam ne toog nañoo moom déglu waxtaanam rafetlu ko lool bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàngee ci moom bañ dégloo waxtaan ba noppi dama ne aka neexoon ma jot ci télé Sénégal yi ba mu waxtaan boobu ñu teg ko ndax booba yaa ngi waxtaan ci cheikh al islam digganteem ak sëriñ si ci réew mi ba tudd ci zuriyatan ba'daha min ba'din muy lu am solo muy waxtaan woo xam ne réew mi waroon nañ koo dégg di nuyu suñu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ fi àndal ñëpp di leen ziyaar bu baax bàyyiwuñ kenn su ko defee ni ñu ko laajee mooy lan mooy tasawuf ak ñan ëxlu sufiyanke ñoom ñooy ñan tasawuf li ci ustaas wax doy na sëkk dañ ciy dolli ci li ci borom xam-xam yi waxaat ñu bari dañ koy weddi comme ni nga koy waxee wala ñu génnee ko ci lislaam te xamuñ ne tasawuf mooy lislaam bu génnee ci lislaam nekkatu fa ndax ku ko weddi nga dund yonent yi du yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkkee tasawuf mooy yoonu kuy wut ngërëmal yàlla tasawuf mooy ku bëgg yàlla noo koy bëggee tasawuf mooy nu ñuy xamee yàlla tasawuf mooy nu ñuy wéetalee yàlla tasawuf mooy nu ñuy laabalee xol loolu mooy tasawuf loole nag yonent yi ci loolu lañ nekkoon ñañ doon yarit ci loolu lañ leen doon yar laabal seen xol
ndax nit bu xolam setul mënta def lu baax ndax lu baax moom balaa baax dangaa baax ku baaxul du def lu baax ku sa xol yàqut mënoo def lu baax su ko defee nag ni mu ko waxee sànq tënk na ko ci aaya bi yonent yi lañ leen njëkk a defal sax ñoom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy njëkk buñ ca delloo pour tënk mboolem yonent yi dañ cay gis ne ba mu nekkee tout tànk ci zaahir gis nañ ne malaaka yi ñëw nañ xar nañ dënn bi génne nañ fa lumb te lumb boobu ñu tuddee ko ne mooy chéri seytaane may faral di wax ci sama waxtaan lu bari ne bu fekkee ki gën ci li yàlla bind gën koo jege gën koo xam moom la ñuy dindi loolu ci moom ne lii mooy lumbug seytaane ci nit kon ñun ñi ku nekk war ngaa wuti docteur boo xam ne moo lay dindi lu mel noonu kon ci moom lañ njëkkee taskiya boobu opéré xolam génnee ca loola ba mu ca jógee it ñu dem ba suñ borom jox ko ndigal jibril dikkal ko daal di koy déey la mu ko déey mu dellu si ca kër ga la ko jibril defaloon mu di ko defal ñam àndal képp ku ko gëm te topp ko loolu mu leen doon wax nag ak nañ daan dundee booba julli amagul booba koor amagul booba aj màkk amagul kuy seet tasawuf foofu nga koy seet loolu mooy dox ba jëm yàlla tey dafa am ci borom xam-xam yi ku ñu wax Kalabashi yaakaar naa wala ruwee mi dafa wax ne nee na tasawuf dafa amoon te amul tur nee na ci jamono yonent yi dafa amoon te amul tur waaye tasawuf a ngi fi woon nag nee na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi jógee nee na mu daal di am tur am jëmm tur bi feeñ mu ne bi nga xamee ni ñooñu jeex nañ gaa yi bàyyi jeex nañ wala wàññeeku nañ mu ne fi ñu toll ci jamono mu ne tasawuf daa am tur te amul jëmm am tur te amul jëmm waaw daa am tur te amul jëmm ay naa mooy nit ñaa ngi koy tudd kii suufi la kii lii la kii wala yu la kii xutbu zaman la waaye koo ci jaxasoo da nga gis ne la ñuy wax ci moom daanaka nekku ci nit ñi dañuy woote woo ci yàlla lu nekkul ci ñoom moom neen noonu la kii tasawuf te boo ko toppee lépp mu delloowaat la ci yonent bi dañ ne tasawuf dañ ko tuddee siddiqiyatu ku tudd siddiqiyatu war a tudd Seydina Abubakar nu mu meloon ci yonent bi ni mu ko taqee woon ni mu ko bëggee woon te moo ko magoon waaye ñu xool nag ni mu ko toppee woon topp gi lan moo ko waraloon ak lu ko jaroon loolu feeñ na ci ñii ne soxbatu lañ koy tuddee mooy ñaar ñu ànd kenn ki jiitu ndax da ngay dem ci yoon te xamoo fa nga jëm te kuy dem ci yàlla te xamoo fu yàlla ne yàllaa ngi fi te nee na wa andibu ila rabbikum wa aslimu lahu dellu si leen fu ñu koy fekk te nag nee na ñu ñëw leen su ko defee nag nit ku ne da nga war a laaj ci kon fu yàlla ne waaye nag comme nag am na ko yàlla tànn di wax ak moom ne ku bëgg a wax ak man waxal ak moom kon nag boo bëggee dellu ci yàlla demal foofu rek pencum yàlla ngo kooku nag nga dem topp ko te di ko déglu te ànd ak moom mooy ànd ak yàlla déglu ko mooy déglu yàlla ànd boobu ngeen ànd mooy tasawuf moo tax ñii ne suxbatu la waaw ñii tuddee ko ilmul zawq ñii tuddee ko ilmul xaq lu nekk rek tuddee nañ ko ko waaye lépp nag lu baax la ngir ngëneelam yu bari yi nga xam ne moo ci nekk ñii waxaat ne tasawuf buñ ci ñëwee ñëw pour tënk ko ñëw ci ñi ñuy tuddee ahlu tasawuf nga xam ne mooy suufi yi nii dañ ne suufi yi ñooy doomi abid yi abid yi mooy doomi abid waaw abid yi ñooy doomi zuhaad yi zuhaad yi doomi taabi'oon yi lañ taabi'oon yi doomu saxaaba yi lañ waxaat ko ma dégg waaw borom xam-xam yi dañ ne suufi yi nee nañ doomi abid yi lañ ñooñu doomi zuhaad yi lañ ñooñu doomi taabi'oon yi lañ ñooñu doomi saxaaba yi lañ yonent bi mooy bàyyi ñëpp kon ku ci weddi kenn rek weddi nga ñëpp kon lii mënees na ko tënk ci tasawuf boo demee seen jotaay yi ñuy tuddee daayira dañ ne daayira boo ko toppee xadara bu njëkk ba xadara lañ daan wax daayira moom am na baat bi yàgg na fi waaye ni ñu ko xamee tey dañ ne ñu njëkk ña xadara lañ daan wax ñu ne lu jiitu xadara ñu ne ribaat lañ daan wax ñu ne lu jiitu ribaat ñu ne xaniiqa lañ daan wax ñu ne ñu jiitu loolu ñu ne zawiya ñu ne lu jiitu loolu ñu ne ahlu suufa kon delluwaat na ci saxaaba ya lii nag lañ tuddee tasawuf ñooñu koy dund nag ñooñu lañ tuddee ahlu tasawuf mooy ñi nga xam ne yàlla rek lañ bëgg yàlla rek lañu yaakaar yàlla rek lañ gëm yàlla rek lañ wóolu di xeeñ ci yàlla ba jege seen borom ba jeex tàkk ci yàlla waaye yàlla it jeex tàkk ci ñoom ba ku leen gis rek seen jëmm rek ñu toog rek ñu fàttali la yàlla ñooñu ñooy ahlu tasawuf jërëjëf Cheikh Souleymane dugg nga dugg bu am solo parce que buñ la déggee leeralal nga ne tasawuf
comme li ci Cheikh Aboubacar wax doyloo nga waaye da nga ci sof rek nga def ay taarifaat yu bari waaye bokk na ci bi ma gën a yéem nag man tasawuf mooy yoon woo xam ne day wommat nit mu dem pour am ngërëmal yàlla parce que ngërëmal yàlla ku ko làq rek làq nga lépp ku làqul ngërëmal yàlla it mel na ne amuloo dara nga feeñal ne yoon la boo xam ni dafay dikk setal xolu doomu aadama maanaam nit ki su demee ba xolam benn taas amu ci Aboubacar doon na ko wax sànq ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne nit ki dafa am benn lumb bu nekk ci moom bu setee bu yewee yeween na bu yàqoo yàqu na moo mel ni kon tasawuf day defar xol boobu pour mu mën a set feeñal nga ne mbir la moo xam ne bii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bi mu doonee ndaw tout tànk xotti nañ ab xolam génne ca la ca nekkoon ci loo xam ne jombul mooy tax xol bañ a defaru nga ne loola ñu defal yonent bi nag ñun ñii tey kenn ku ne da ngaa aajowoo ñu defal la opération boo xam ne dañuy setal sa loola mu mel ni buñ la déggee kon opération boobu ñu defaloon yonent bi niti sufiyanke yi moom la ñuy defal tey maanaam ku taqalikoo ak ñoom ñu opéré la baatin yan buñ la opéré ci baatin nag mooy lay tas ci sa xol ci sikk-sikk lay tas ci sa xol ci manki moom lañ lay dindil nga doon nit ku mat wala nga doon nit ku defaru bokk su ma la déggee ba tey feeñal nga ne imaamu Kalabasi wax na ne tur wi moo fi amutoon mais jëmmu jàng fi woon loolu nekkoon tasawuf tur yi amu fi jëf ji nekk fi tey nag mu ne tur waa ngi fi mais tasawuf nekk fi loolu c'est grave boo ko seetee kon tey mel na ni attaques yi sufiyanke yi di dajeet ñi leen koy attaqué dañoo gis ne tur waa ngi fi mais luy jëmmal tasawuf nekk fi benn ñaareel ba ñi leen koy attaqué ñoom comme baatu tasawuf rek moo leen ci intéressé jéemuñoo gëstu lan mooy tasawuf bi xaddi nasar lu ñu war a jëfandikoo lu ñu jëfandikoo kon muy ñaari problème mais nag wala fi dañuy faral di wax toujours ne ku ñuy jañak ndëmb ngay soccee yeeli xale yaa tuumaal sa bopp comme li imaamu Kalabasi waxoon nekkoon na fi te tur wi amu fi woon nit ñi di ko dund amul woon benn problème bi tur wi amee nag nit ñi di ko dund mu am problème kon ñi koy dund war nañ taxawaat kenn ku ne dugg sa si ruq laaj na man la kan du tere sax ñuy déngat di déngat parce que loolu moo àddina ñoo ànd àddina dafa ànd ak ne saa booy dem am na benn waay bu taxaw ne doo dem saa boo nekkee ci lu baax am na benn waay boo xam ne nekkuloo ci lu baax gis nga sax l'islam bi mu taxawee ay nit a ngi taxaw di ko opposé ba wut ku leen bañ le yonent bi amul lu ñu ko wut ci àddina mais terewut laa maane amul lu ñu tere ñun ñu mën a taxaw seet nag lii ñu nekk lan la nañ ko defar tey Cheikh Aboubacar naam bëggoon nañ xam importance su tasawuf ci dundab jullit waaw importance su tasawuf ci dund ak jullit xam nga imaam Sahl ibn Abdullah Tustari kenn la ci mag yi tasawuf yi bi mu waxee ne usuluna sabaatu ashyaa mu ne ñun sunu cosaan ñun suufiyanke juróom-ñaari yëf la at-tamassuk bi kitaabillah jàpp téere yàlla bi wal iqtidaau bi sunnati rasulillah di roy sunna su yonent bi wa aklul xalaal di lekk lu lew wa kafful aza ak di feg ak lor waccinaabul atham ak di teet ay bàkkaar wa tawbatu ak di tuubal yàlla foo toll wa aadaul xuquuq ak di joxe àq yi war sa digg ak yàlla ak yi war sa digg ak jaam ñi xam nga boo xoolee jikko yi kum daje ci yow bu doon nit ñëpp nii lañ mel àdduna day del siwaat nekkaat àjjana jikko juróom-ñaari jikko yi bu ma meloon noonu nga mel noonu sëñ Souleymane mel noonu kuñ dajal ci mbedd mi mu mel noonu góor ak jigéen àdduna bi defar kon lii rek doy na ci njëriñal tasawuf ci zahir imaamul Junaydi ñi nga xam ne bokk na ci alaamu tasawuf yi gën a mag daan wax ne man lam yaxfaz al qur'ana wa lam yaktub al xaditha laa yuqtada bihi fi hada al amri li anna ilmana hada muqayadun bil kitaabi wa sunna ne képp koo xam ne mokkaloo alquran maanaam wattu wa alquran moo xam wattu araf yi la ba pare xam maanaay wala di dund maanaay donte wattu wa araf yi ak di bind hadis jubluwu ci bind kese mais di roy sunna rek la ci jublu
ne ku melul nii duñ la roy ci sun mbir mi ndax sunu xam-xam bii dañ ko tënk ci téere bi ak sunna su Yonent sallallahu alayhi wa sallam léegi kon baasu tasawuf mooy loolu maanaa kon da ngay nekk jullit bu jub bu tënku ci alquran ak tënku ci sunna loolu mooy sa zahir Mawlana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane sa turandoo moom mu firi tasawuf firi moo xam ne gàtt na lool i'lam anna xaqiqata tasawufi huwa imtithaalu al-amri wa ijtinaabu nahyi fi zahiri wal batini min xaysu yarda la min xaysu tarda wa salaam te waxam jooju rëy na ci suufiyanke yi ñëw ci gannaawam ba Cheikh Ahmadou Bamba wéy na wax ji ñii ko Cheikh Ahmed Tidiane waxe Cheikh Ahmadou Bamba wéy na ko ne i'lam dégg nga wa qaala cheikhuna radi Tidiane la zaala bayna alqawmi kal marjani inna tasawufa huwa imtithaalu amri allazi daama lahu al-ijlaalu ila axiriha boo ma ci wasaaya Cheikhul Xadim da nga ko fa fekk léegi nag kon loolu mooy zahiru tasawuf waaye nag boo fekkente ni da nga dugg ci tasawuf dëgg-dëgg importance am moo di day tax nit am at taxarruru min riqiyati al axyaar maanaa day tax nit gore ndax suñ borom subhanahu wa taala dafa wax ci alquran falaqtaxama al aqabata wa ma adraka ma al aqaba fakku raqaba ne yow nit ndax doo xëtt barrage bi mel ni dañ koo laaj lan mooy xëtt barrage bi mu ne fakku raqaba mooy nga xob bi sa baat ci nekk jaamu lu dul yàlla dafa am nit koo xam ne mu ngi dox fekk jaamu jaam la moo gën a bon xanaa ndax am na koo xam ne jaamu politique la am koo xam ne jaamu askan la maay doomi diw maa sant nangam am koo xam ne sax jaamu xam-xam la téere bi nee na nangam téere bi nee na nangam te du xool meññetum téere ba am koo xam ne sax jaamu yàlla la am koo xam ne jaamu jàkka la bokk na ci prix laa tasjudu li shamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntumu iyahu taabudun bokk na ci ay piréem bañ a doon jaamu yàlla mais nga doon jaamu yàlla te loolu la Rabi al Adawiya waxoon Xasanul Basri ne ku tatuufu bil bayt am bi rabbil bayt yaa ngi wër kaaba gi mais ndax néeg bi ngay wër wala boroom néeg bi am koo xam ne sax jaamu jigéen la jigéen a ko xañ jàmm ba jigéen jooju mooy yàlla ju muy jaamu am koo xam ne wut alal mooy alal mooy yàlla ji muy jaamu kon léegi nag pour nga génn ci nekk jaamu ñooñu ñëpp suñ borom ne la fakku raqaba xobbil sa baat ci nekk jaamu ku dul yàlla nga nekk jaam bu sell ñexal yàlla léegi nag pour nga am loolu da ngay dem def tazkiyatu nafs juróom-ñaari xeeti bakkan yi nga xam ne moom la doomu aadama am muy an nafsul amaaratu bi suu bakkan bii digle lu bon an nafsul lawaama nga xam ne bu nit nekkee ci an nafsul amaara bi suu day bona bon ba day jàpp ne lu bon li mooy lu baax bu boobaa day noonu mbaax ak ci ñoñam ku ne ci nafsul amaaratu bi suu noonu lay mel an nafsul lawaama boroom dina yëg ne lu bon li mu nekk lu bon la waaye génnu ci an nafsul mulhama nag moom boroom day nuur ci mbon gi waaye léeg-léeg mu nukki tuuti ay minutes yu néew def lu baax delluwaat ca mbon ga ñetti bakkan yi yëpp bakkan yi seytaane la bakkan yu lëndëm bakkan bi nga xam ne mu ngi ci digg bi nag mooy an nafsul mutmainna bakkan yi yëpp alquran tudd na ko damay bañ a guddal nafsul mutmainna boobu nag bu fekkente ne nit ki toll na ci lay commencé tane génn ci xeeti mbon yépp ñëw nag léegi taxaw ci xeeti mbaax tam dara du lu baax lu dul jublu ci xadra yàlla bi jublu ci yàlla rek mooy baax amul lenn lépp lu ñuy def ci xeeti jaamu yàlla muy julli muy woor muy azaka muy lu ñu doon rek dañ koy def pour loola nañu jural fuglu yàlla nañu jural jublu ci yàlla léegi nag ci ñëw ci nafsul mutmainnatu nga xam ne léegi génn na ci mbon nekk na ci baax Sidi Ahmed Tidiane bi mu koy leeral daf ne kooku mu ngi mel ni boroom góom buy door a wér gu bees mu ne na moytoo gaañtu de ndax bu wunniwaatee day gën a metti
bu jógee ci nafsul mutmainna nag ci lay ñëw egg fan ci nekk an nafsul radiya bakkan boo xam ne léegi sax na ci mbaax yéegi yàlla rek la gërëm amatul benn soxla loolu ci boromam tabaraka wa taala dara neexatu ko lu dul jaamu yàlla dara neexatu ko lu dul ngërëmal yàlla lépp lu koy xañ loolu dana ko won gannaaw bàyyi ko muy jabar muy doom muy lu mën a doon bu demee nag ba sax ci maqaama boobu ci lay yéege ci al mardiyatu bu boobaa nag léegi moom nekkatul ne moo gërëm yàlla mais yàllaa ko gërëm boobu nag moo gën a pire bu yeggee foofu nag ci lay door a dugg nag ci ibadullah al muxlasin yaa ayyatuha nafsu al mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi bi mu nekkee an nafsul mardiya ci lay door a dugg nag bokk ci jaami yàlla yi te jaami yàlla yooyu inna ibadi laysa laka alayhim sultaan ñooñu ñooy ñi mucc ci cheytaane ñooñu ñooy ñi nga xam ne seen kiiraay dagg na tey ñu jokkoo bayna qawsayni ndax nafsul mardiya boobu wala nafsul mutmahina waaw doomu aadama mën na dund ci àddina xam ne am na nafsul mutmahina wala nafsul mardiya waaw maanaa boo gisee ñuy uti sëriñ looloo ko sabab ndax xam nga ay tolluwaay la ndax bakkan yi dañuy feebar bi bakkan feebaree nag yow malade bi man ngaa xam li la dal waaye li ëpp ci ku feebar du xam li ko dal moo tax nag ngay wuti docteur di def ay analyse boo amee nag cheikhul kaamil muy sëriñ bu mat yow boo àndeek moom kere bi nga ñëwee toog ngeen wax rek dina xam juróom-ñaari bakkan yi fan nga ci toll bu boobaa nag moom mu pare pour génne la ca bakkan boobee yóbbu la ca ba ca topp loolu moo waral taalibe ñu ne na nekk ci kanamu sëriñam ni néew di nekk ci aji sangam ngir ne dafay ñëw di ko defar bu fekkente ne li may wax nag mooy ñaari mbir yi dafa am loo xam ne dañ ko ciy wax ana ñun bu ñuy wax tasawuf waxuñu tasawuf bu ñu folklore bu ñuy wax taalibe waxuñu taalibe boo xam ne du taalibe mais day taalibe wu mais ñu ngi wax al muridu sadiq ak al cheikhul kaamil taalibe bu dëgg boo xam ne yàllaa ko tax a jóg mu jaar ca yoon wa gaay a jaaroon ndax sëriñ dëgg-dëgg mooy yonentu yàlla muhammad taalibe dëgg-dëgg mooy saxaaba yi sëriñ ak taalibe mu ngi déparé ci yonentu bi yonentu mooy sëriñ bu mag bi saxaaba yi ñooy taalibe yu mag yi léegi nag ña doon yonentu bi ñoo taxawaat nekkaat ay sëriñ ña doon saxaaba yi taxawaat nekkaat ay taalibe ñu ànd ci yàlla tabaraka wa taala jërëjëf Cheikh Aboubacar Ba At-Tidjani mel na ni kon importance su tasawuf ci dundab julit ni nga ñu ko leeralee mooy andil nga ñi Sahl ibn Abdullahi At-Tasatturi mu andil ñi juróom-ñaari étape yoo xam ne bakkanu doomu aadama daf ko war a soxlawoo maanaam daf ci làqu mën a doon bakkan boo xam ne bakkan bu baax la nga andil ñi imaamul Junaydi dëgg la mu doon koo xam ne histoire lu mu fàtte mënu fàtte Junaydi ci ku bëgg a waxtaan ci li ñu tuddee tasawuf dëgg la nga andil ñi Cheikh Ahmad Tidiane Chérif Atidia Chérif al Fatimi radiyallahu anhu andil ñi Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké rahmatullahi alayhi mu mel ni su ma seetee ñi nga tudd fii tey Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Ahmad Tidiane imaamul Junaydi Sahlu ibn Abdullahi At-Tasatturi kenn ku ci nekk doon koo xam ne suñ ko toppee déglu ko da nga fekk ne liggéey na ci fànn bi ñuy waxtaanee histoire lu fàtte mënu ko fàtte ba pencam yàlla di taxaw déedéet kenn ku nekk ne ci branche bi ñuy waxtaanee soo ko seetee fekkoon na ay nit ñu taq ripp sànk lool mu suqale leen def leen ay tànneef tey ba nit ñi deraam ci seen jële leen ca ceddo ga kay defaat leen i wali def leen ñoo xam ne tey nit ñaa ngi raam ci seen kanam loolu kon defe naa exemple la nga xam ne ku yàqu woon bañ jàpp ne dootu baax koo xam ne seen tur wuñ toon ci mbaax nga jël ko raxas ko ba mu set wécc ba mu mën a raxas ñeneen wala ba sang ko ba mu set di mën a sang keneen loolu defe naa ne nu muus la bu nit war a laam dëgg la bu wér tey bi ci des feeñal nga ne importance bi dëgg andil nga ñu ne mooy fexe ba gore parce que nit jaam la dëgg la da nga doon jaamab yàlla pare doon jaamu nit nga ne nag nit ki dafay war a toll foo xam ne fakku raqaba dafay am dëgg la xob bi ñu takk ci sa doq nga fexe ba dagg ko dëgg la noo koy daggee nag mooy faw nga am étape yoo jaar sa waajur sëñ Abbas Sall bu Louga naam wax na ci benn baytu bu rafet ci loolu mu ne fa sirtu min riqiyati al aghyaari abdan lahu mutaarihan fa sirtu min riqiyati al aghyaari abdan li rabbin xaaliqin qahaari abdan lahu mutaarihan bayna al wara gayriyat al gayri wara azim
tey xam nga kooku kenn du wax ne Cheikh Abbas Sall dëgg la nekkutoon ci l'islam déedéet kenn ñemewu ko wax wala boo ku ko wax dafa fekk bon da ngaa sa bakkan moo baaxul parce que nit it bu nit danay toll foo xam ne dafa aaju ku ko defar dëgg la ki nga xam ne moom dafa sànku te yëgu ne dafa sànku dafa yàqu te yëgu ne dafa yàqu kooku fi ne dafa laaj ku ko defar dëgg la bu wér ndax soo seetee ñi nga xam ne ñooy xiyaarin min xiyaar di tànnee fi nga ñemee taxaw di leen attaqué ñemee taxaw di leen tuutal kon yow sa bopp la nga xam ne yow ngaa wér dëgg la te jëmm jooju nga tudd ci la bopp andil nga fi léegi ne boo ñëwee ci fàkku raqa boobu nga xam ne faw nga libéré sa bopp ak buum lañ teg sa bopp takk ko faw nga dagg buum googu dagg ga nag dafa am étape dëgg la dafa am fooy jaar am noo koy jaaree nga jox ci misaal ne Rabiatul Adawi waxoon na ko Hasan al Basri dëgg la néeg bi ngay wër wala borom néeg bi ngay wër xam nga wër néeg bi ak wër borom néeg bi bokkul sore nañ lool fukki mbubb ak yar mu neen dëgg la bon ci luñ mel nag ci nga ñu indilee bakkan yooyu nga fi tudd léegi mu doon ay étape amaara bi suuyi al mudmahina radiya yooyu yëpp nga xam ne bakkan la boo xam ne benn bu ci ne ni def cay toll tolluwaay bu ci nag dafa am lu muy laaj bu ci nekk dafa am lu muy liggéey ba yegg ca nafs bi nga xam ne moom la ñëpp bëgg nga wax lu am solo nag mutmahina radiya nit dana ko am ci àddina mais nag dafay fekk nga ànd ak ko defaru dëgg la mooy am sayqu kaamil ku mat doon it taalibe bu mat bëgg a defar qad aflaha man zakkaha ay naam waaye maa aflaha man aflaha illa bi suhbati man aflaha nit du texe mukk lu dul mu ànd ak ku texe pay ñu déggee ci kon ne ndeke buñ di nattee nit ci lenn ci ñi nga xam ne dañuy ëppal ci mbir déedéet maanaam ki nekk ci yoonu sufiyanke yi nga xam ne xaarijun alil milla moom dafa génn ci ñi fi ñu baax ñu organisé woon am leneen lu mu nekk tuddee ko sa tasawuf kooka wax dëgg yàlla sufiyanke yi seen yoon nekku ci moom déedéet mi ngi mel ni tey rek li xew ci ëttu l'islam ay nit ñi taxaw caricature seen bopp ne ñooy état islamique di tër ay nit pa teg paaka rendi leen ci digg bëccëg te l'islam daaw reyee noonu te la ñoom sax ku leen jox ak rey nit ndax ba tax am ay nit ñi caricature ne l'islam diine terroriste la ndax dañuy dëggal loolu dañ ko dëggal dañuy wax ne ñële ñooy ay terroriste mais l'islam duñu dañoo terroriste dëgg la ñoo gàddu seen responsabilité mu jeex Taïb wax nga wax jàmm solo Taïb ma ñëw ci Seydina Souleymane bëggoon nañu yow it ak leeral ci importance u tasawuf ci dundu jullit alhamdulilah tasawuf importance bi nga xam ne am na ko day ahamiya bu yéeme mooy importance bi gën ci dunduk doomu aadama dara da koo tiimut bu ñu seetloo ci kàddu cheikh bi sànq dafa dellowaat tasawuf ci lixsaan te ku am liimaan amoon lislaam amoon lixsaan amagoo lislaam ku am liimaan am lislaam te amagoo lixsaan amagoo lislaam da ngay boole ñett yëpp loolu mooy diine ji ku ko jàpp-jàpp nga diine ji ku ko bàyyi bàyyi nga diine ji te lañu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba mu ko Jibril laajee lan mooy lixsaan la mu ko tontu mooy ñëpp dégg nañ ko mooy nga jaamu yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis boo ko gisul nga xam ni kon mu ngi lay gis loolu mooy importance tasawuf yëpp daje na foofu ndax yonent bi tënk na ko ci loolu sallallahu alayhi wa sallam ndax bu fekkee nit ki daf na jàkk boromam ci lépp ku ne jàkk yàlla doo mooy yàlla ku ne jàkk yàlla déedéet waaw ku ne jàkk yàlla doo mooy yàlla ci dara te ku ne jàkk yàlla xam yàlla te ku xamul yàlla ngir nga xam li mu wax dana jafe ñu bari ñu ngi firi waxu yàlla waaye waruñ ko woon firi ndax kuy weddi xam yàlla waroo wax ci waxu yàlla ndax yàlla boo ko xamul li muy wax doo ko xam da ngay xam waa ji ba noppi kay door a xam waxam kon tasawuf daf lay yóbbu ci xam yàlla tasawuf importance mooy daf lay yóbbu ci laabal sa xol ndax xam nga nit amul ñaari xol aaya bi waxoon nañu ko comme nag nit amul ñaari xol benn xol rek la am te xol ba ko yàlla bind yàllaa taxoon kon xol ba leneen dul yàlla waru caa dugg waaye wax na ko sànq ñaata nit ñoo jël kii mu jël jigéen def ko ci xol bi kii jël xaalis def ko ci xol bi kii jël daraja def ko ci xol bi
te loolu waru caa ne yàlla di ca ne ndax yàlla bëggul loolu ndax ba mu koy sàkku loolu taxutoon mu misaale ñu ko ci yonent yàlla Ibrahim alayhi salaam xoolal ku toog ba màgget ba xobi daas mënoo am doom nga dem di ñaan yàlla di ñaan yàlla di ñaan yàlla ba yàlla may la doom ci at yooyu nga am yaag sa soxna kooko ni muy bëggee doom ak bëgg doom ni mu jaadoo ci at yooya waxuma sax ku amul at yooya waaye rawatina moom ci at yooyu mu am mu war a bëgg doomam bëgg jabaram ba pare mu dagan nag te yëpp dagan ci moom ah waaw waaw waaye xoolal nag yàlla ba mu ñëwee yundu xol ba fekk ca bëgg doom ja Ibrahima kii nga dugal ci biir mag moom xajuñ fi dama bëgg nga génnee ko Ibrahima mel ni lu déggul wax ji mu fekkaat ko fa waxaat ko ko ba mu xamee ni lii kàddu suñu borom la te xam na ne yàlla xajowut ak leen ci xol mu ne ko waa baax na loo ma ci digga rek yàlla ne ko tër ko feeray ko da doon xool li mu ko jaral boo xamutoon yàlla yàlla du ko jaral dara bu bëggutoon yàlla yàlla du ko jaral dara jabar ak doom buñ ko gënaloon kon day bàyyi fële yàlla te la ko yàlla sant du ko def kon tasawuf daf lay yóbbu ci bëgg yàlla daf lay yóbbu ci laabal sa xol doom jooju nga xam ne moom la Ibrahim ray nit ku ne Ismaïl boobu mu ngi ci sa biir ak ku yàlla bind ku ne Ismaïl boobu mu ngi sa biir te danga ko war a rey te boo ko reyu rek yàlla du dugg ci xol bi waaw su ko defee nag kon loolu mooy njëriñu tasawuf mooy laabal xol bi moo tax wax na ko yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin salim day wax ju gàtt te maanaa yawmal qiyaam yépp nekk ci ndax xam nga ni ma ko waxee ci njëlbeen gi boo ñëwee ba yawmal qiyaam su fekkee yow yaa ñëw ànd ak say jëf di ma wax sànq ne boo yogul dara du jag yow yaay jag ba noppi lépp jag mu dellu siwaat ne la illa man aata Allaaha bi qalbin salim loo fa mën a andi soxlawu ma lu dul xol bu sell dinaay faral di firee sax yawma laa yanfa'u maalun wala banuun ma ne waxuñu xaalis yi ñu dugal suñu poos waxuñu suñu doom yi ñu ngeeg yeneen doom ñu ngeeg yeneen xaalis waaw loolu nag mbiru tasawuf la waaw loolu mbiru tasawuf la pour jàngale lee moom mooy li ca biti li ñu xam waaye am na nag loo xam ne ci biir la illa man aata Allaaha bi qalbin salim loola boo ca demee da ngay fekk mooy jëf yi nga xam ne nit kaa ngi koy jëf xam nga nit dafa am ñaari kiiraay yu dox diggante ak boromam dafa am kiiraay yoo xam ne lëndëm la ak kiiraay yoo xam ne leer la kiiraayu lëndëm yi mooy bàkkaar yi mooy yàlla yi waaye dafa am kiiraay yoo xam ne mooy jëf yu baax yi ngay jëf am na ci ñoo xam ne seen julli au lieu mu jege leen yàlla daf leen soril yàlla am na ci ñoo xam ne seen xam-xam au lieu mu jege leen yàlla daf leen soril yàlla te xam-xam lu baax la am na ci ñoo xam ne seen mboolem xeetu jaamu yàlla daf leen soril yàlla su ko defee nag kiiraay yooyu nag tànk nit dagg ko du mën a dem ci boromam su ko defee nag yooyee nag boo delluwaatee ci illa man ataa Allaaha bi qalbin salim loolu nga fay fekk moo tax benn aarif dafa wax ne quli zuhdi wa tanasuki wa taqwa taxalaw ma bayni ma bayna al hawa nee na sama julli yi sama ragal yàlla gi sama woor yi nee na jóg leen sama diggante ak sama borom yaakaaruma leen kenn daxil masajida lil ubaydi taxmuruha wa kuj ila ximaari li sukrati is xaala llaahu waylun lil musalliin waaye maa xaala rabbuka waylun lil muzakkiriin keneen tollu fee ne bu gaa yi dem xaala rabbuka waylun lil muzakkiriin nee na kee nee na yow bu gaa yi dem jàkka ja nee na bàyyi leen ñu dem jàkka ja yow demal ca baar ba nga naan ba màndi ñu ne ko lu tax nga wax li nga wax mu ne ndax yàlla moo ne waylun lil musalliin jullikat ñi dégg nañ leen bu mbugal waaye nee na jànguñ fenn fuñ ne sikkarkat yi ak tuutikat yi yàlla dig na leen mbugal ñooñu nag foofu ñu àggoon ci dootuñ gis seen jëf loolu liñ cay jàngee mooy ñi nga xam ne gisatuñ seen jëf gisatuñ seen jaamu yàlla ndax jàppuñ ne jaamu yàlla gi moo leen di texeel déedéet ñoom jàppatuñ loolu dañ jàpp ne lu am rek ci yërmande suñu borom ndax jàppoo ne lii nga mujj wax waaw lenn ci ñi nga xam ne mooy nit ñi taxaw di mbëkk suufiyanke di leen attaqué di leen dagg ci milla ci yu demee nii la ñuy sukkandiku waaw xam nga loolu am na kenn mënu koo bañ waaye ñee ci xam-xam nañ ne xam nañ liñ ne ci yoon lañ ne dañuy dox di dem te yoon bi nag dafa am ay étapes yoo xam ne boo jógee ci lii ci lii nga jëm boo jógee ci lii nga jëm waaye ñoom xam nañ yoon bi ndax l'islam buñ ko toppee kat loolu ñoom njëkkee wuñ ko fi l'islam moom ak julli moom ak koor jullit moom ak jullikat jullit bi muy am boobu jullikat amagul
waaw jullit ci boppam am na te julli amul. waaw jullit am na te jullit amul jullit nag la koy def jullit day nekk jullit ba noppi dooru jullit. jamono yi mu nekk julli. waaw jullit du jullit a taxaw jullit taxaw ñu doon ko àtte ne jullit nga. déedéet ndax ba nga ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah fukki at yañ dundoon yonent bi ak saxaaba yi jullit lañ. tey jërëjëf Seydina Souleymane Sène Seydina bu ma la déggee feeñal nga ne l'islam iman ihsan mooy ñetti car yi nga xam ne laa yaftariqaani mënuñ tàqali ko boo nekkee ci ihsan mu dàqal la iman dàqal la islam sa ihsan wéru boo nekkee ci l'islam mu dàqal la iman dàqal la ihsan benn wéru kon da ngay boole lépp mën ko boole dund ko wala nga bàyyi ko nga xam ne nekk dëkk ko ci dara nga ne ku jàkkaarloog yàlla nag doo mooy yàlla wax nga dëgg de ku ne jàkk yàlla waaw parce que mooy yàlla mooy moom xam nga mooy la doon dàkk mooy ko comme doon nga ko dàkk ba jam ko koy mooy mën a tuta nekk wax nga wax jam solo parce que ku jàkkaarloog yàlla doo mooy yàlla wax na wax ju wér comme damay dàkk mbir kay su ma ko xasee jam mooy jeex na mooy doon wax jam solo bi ci des mooy feeñal nga ne yoon la boo xam ne ci importance bi mooy nit ñi dañ ci sóobu pour xam yàlla xamee ci seen borom nga joxe ci si Seydina Ibrahima diggante mook doom ja bi mu demee ba bëggeel fàttu ci moom mu fàtt doom ja ci xol bi la ko jombut la ko indi woon liy dal doomu aadama ko dab ba mu dund ba dem ci at yi mu amoon ci ay at te amul doom mais itam doon doom bi mu ko amee fa mu koy placé day kawe lool yàlla woon ko ne ko ñaar ñi mënuñ bokk foofu kii day génn ma dugg wala ma génn mu ne fi mu mel ni yàlla loo ko bokkaale du mu dem moom rek moo fay nekk nga feeñal ne loola étape boobu Ibrahima tolloo na nga ne kenn ku nekk ci ñun am na ci sa xol maanaam tër Ismaïla jooja rendi ko ku nekk am na Ismaïla yetu bu nekk ci sa xol mu doon déggin ba xam naa loolu jar a leeral la feeñal nga kon ne yàlla kum bind rek dafa la bind pour nga war ko xam naa ne junj nga loo xam ne ñu bëri dañ koy contesté ci jamono bii ñu toll muy xam yàlla googu bon xam yàlla nag soo ko tuddee da nga tudd waa Njàmme Daaru ndax waa Njàmme Daaru dañ ciy dox ay jéego di ko doxee di ko waxee te nga bokk ci waa Njàmme Daaru xam yàlla soo ko tuddee da nga tudd kër Cheikhul Islam Alaaji Ibrahima Niass Aboubacar Ba bokk ci ñooñ ñu demee noonu mu mel ni ñu bëri dañ koy contesté te baat bi moo wér na xam yàlla parce que yàlla dañ ko war a xam mën naa ko xam man kay wala mënu ma koo xam foofu la mbir mi nekk mais tekkiwul na ne su ma ko mënta xam kenn waru ko mën a xam loolu lu ñu war a régler la mënu ma def nangam kon lu dox sama digganteeg mënu ma ko def war man sama bopp laa ko war a laaj mënu ma xam nangam lu dox sama digganteeg mënu ma ko xam sama bopp ma laa ko war a laaj mais waruma ki ko xam ne waruma ko wax ne ko xamoo ko parce que booy gisee mbir nit mënu ko xamu ko dafay fekk nga war a xam li nga nekk tey Cheikh Aboubacar ma ñëw ci yow ci beneen tomb mais ma fàttali bokk ñuy seetaan ne koo xam ne am na lu mu bëgg a laaj wala mu bëgg a yokk ci li ñuy waxtaan suñuy réalisateur mën nañu afficher numéro yi hunaaka man yaqul am na ci nit ñi ñuy wax ne a tasawuf laysa min al islam ñu ne tasawuf bokkut ci l'islam ndax wax ji lu wér na waaw xam nga loolu ku ko wax defe naa tontu woon nañ wax ji ci départ bi ku ne tasawuf bokkul ci l'islam mooy ku ne al ixlaasu laysa min al islam ndax xam nga li ma fi ma doon wax bay teeral ci bakkan yooyu jaam bi bés bu demee ba nekk raadiya mardiya ba dugg ci ibaadullahi al muxlasin léegi mu ngay jàng laaya ba suñ borom naan wa ma umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu ddin kon yàlla li mu sant jullit ñi mooy al ibada al muxlasa mooy jaamu yàlla gu ñu sellal jaamu yàlla googu ñu sellal nag nit ki mënu koo am lu dul mu dem ba dootul gis lu dul yàlla mais feeg nit a ngi gis leneen lu dul yàlla jëfam dana ci sóoraale keneen ku dul yàlla nit man te gis lu dul yàlla nit man li ma jàpp mooy ne nit mënta gis lenn lu dul yàlla man loolu laa jàpp man waaw d'accord dafa réere rek yàlla waaye gisul lu dul yàlla moom nit waaw tasawuf nag
dégg ko dafa jafe ba ci ñooñu tasawuf te dafa am Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass dafa wax ci Sirul Akbar téere la boo xam ne suufiyanke yépp moom laa ci xam ku bind téere bu mel noonu ci naka la taalibe di sóoboo ci suluk ci jazbu ci suluk baadal jazbi ci al jazbu baadal suluk muy ñeenti marxala yoo xam ne da ko cay leeral mais bi mu eggee ba ci fatxu daf ne nag maqaama mii nag maqaama mu garaaw la ndax am na ci luy def nit yahud am na ci luy def nit nasaraan am na ci luy def nit majjus bu yeggee ci maqaam fanaaw bu amul sëriñ bu mat bu teg ci bu taxaw ci kanamam te ci loxoom ba seytaane du ko yàqal imaamul Junaydi dañ ko gis gannaaw mu faatu ñun amuñu problème ak ñi naan tasawuf du dëgg ñun xam nga luñ bëgg ñun leeral lan mooy tasawuf rek bu boobaa nit ñi ñooy àtteel seen bopp akaabiru suufiya imaamul Junaydi dañ ko gis ginnaaw bi mu faatoo ñu ne ko maaza faala allahu bik ayna tilka al ibarat wa ayna tilka al isharat ndax Junaydi daf daan toog di wax ci yàlla nit ñi di daanu benn bés nit ñëw na fekk ko mbooloo mi lu mat juróom benn téeméeri nit ñu ngi daanu ñii dañu jooy ba seen bay bori deret ngir wax ju kawe ji muy wax ak ñoom ci yàlla ak dund gi ñuy dund yàlla ak yëg gi ñuy yëg yàlla courant bi maas leen mu ne zëmm waa ji ne ko yow de sëriñ bi jaaxal nga ma ñii nga wax leen li leen jaral ba ñu jooy jooy metti yi te yow yaa ngi ne tekki tekkaaral mu ne koo taral jibaala taxsibuha jaamida wa hiya tamurru mara sahab mu ne ñii maa leen gën a daanu maa leen gën a jooy waaye jooy yi ñoo bokkul ba ko kooko gisee ne ko waaw sa wax yooya nga daan wax sa ibaaraat yooya nga daan def anañu mu ne ko zahabat tilka al ibarat wa talaashat tilka al isharat falam yanfaana illa rukayaatun kunna nusalliha fi lwayla moo tax suufi bi na def attention xam ne maanaa ak lu mën a yëg ci yàlla loola daf ko war a yokk njub yokk ko ragal yàlla rokk ko jaamu yàlla yokk ko gën a fonk sunna bu boobaa day nekk koo xam ne du ubbi mukk benn buntu jam-jam ci tasawuf mu ne ko sama wax yooya kat tey dem na sama junj yooye gis xam nga lu ma fi jëriñ mooy ràkka ya ma daan sànni guddi loolu rëy la gàggantu gu rëy la ci suufiyanke yi amaa nag ñi nga xam ne dañu nekk ci tasawuf di ay doomi suufiyanke ndax xam nga as suufi ak mutasawif ak mutamaswif ñett yëpp duñ benn lu leen wutale al mutamaswif mooy koo xam ne daa dégg téel rek ne damm na ñu ngi naan suufiyanke ñu ngi naan sëriñ ñu ngi naan tariqa moom it am naa sëriñ am naa tariqa jeex na xamul sax tariqa li muy firi mooy yoon te aw yoon da lay yóbbu ci dëkk mbaa mu yóbbu la ci déeg wala mu génne lab dëkk mbaa mu génne lab dëkk yoon kon bu ñu nee tariq bi nga xam ne moom la suufiyanke yi di jaar mooy at tariqu ila allah mooy yoon wi jëm ci yàlla tabaraka wa taala kuy jaar ci yoon te eggi woon nag benn jaaroo ci yoon wala doxoo kuy naan sàngara te màndi woo naanoo sàngara wala sàngara sa baaxul léegi nag ñi nga xam ne mooy mutasawif mooy kii jéem a nekk suufiyanke gis nga sax mutafail niñ tëggee baat bi kee moom mutamaswif la keeku moom mariirandoo la bokk ci ñooñu nag ñoo gën a indil danger tasawuf ndax ñooñu dañuy wax am na ñoo xam ne dem nañu ba kaalawu nekk ay sëriñ te xamuñ lan mooy tasawuf ñu nga ci biti am ñoo xam ne dañuy jéem a nekk ay suufiyanke mais nekkaguñ ko as suufi yu nag bil maana al xaqiqi kooku mooy waaja kooku mooy saaxibul usul léegi nag ki nga xam ne nekk na ci usulu tasawuf bu boobaa ñene ca biti wala ñene ca biir tasawuf di def lu jaaduwul ak di ko wax la ñuy def seen responsabilité la ñoom mais du responsabilité tasawuf Sidi Abdullah bun Ahmad Dam al Buhasni kenn la ci borom xam-xami Mauritanie yi ndax suufiyanke dañoo yàgg ànd ak nattu
bi ñu njëkkee diingat Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ci Mauritanie moom du Tidiane de Chazali la mais mu ne tasawuf yëpp benn bopp la dafa doon défendre Cheikh mu ne in yaati muntasibun mais wax la boo xam ne dafa valable pour suufiyanke yëpp mu ne in yaati muntasibun yanmi ilayhi bima yuxaalifu shar'a aqal walidal waladu mu ne bu nit ñëwee naan man taalibi Sidi Ahmed Tidiane la di def lu wuuteeg shariatu xamal ne kooka dafa mel ni doom ju déggalul ñaari waajuram bu boobaa mbon nga mbonuk doom jala meedun mbonuk ñaari waajuram waaye tasawuf ku wax ne bokkul ci lislaam yow xamoo lislaam ndax loo xam ne imaam Malik ibnu Anas dëggal na ko wax ci waxam juréy jooja man tasawufa walam yatafaqqa imaamu Shafii daan dajeg suray ji imaam Ahmad ibnu Hanbal daan dem ci Sheybaanu Raa'i di ko laaj mu dénk doomam Abdullahi bun imaam Ahmad ne ko del dajeeg suufiyanke yi ndax qad wasalu fi l ixlaasi maqaaman lam nasil ilayhi imaam Ahmad ibnu Hanbal nga del siwaat ci alaamul islaam ñi gën a Cheikh Aboubacar bala nga jàll foofu ñi dàq ne tasawuf laysa min al islaami fi shay waaw danañu référé woon imaamu Shafii moo wax ne soo gisee nit ki mu doon ab suufiyanke ci ngoor gi ci suba gi bu ngoonee boo dajeeg mu dof ngay gis bu fekkente ne wax xam nga wax jooju benn dafa am ñu dàq ak wéram jóge ci imaam Shafii ndax imaam Shafii ci boppam xaalam yépp mooy xaalu suufi ndax imaamu Shafii madhabam toujours moo daan soli sagar da daan wax ne alayya thiyaabun law yuqaasu bi baadiha alayya thiyaabun law yubaacu jamiuha bi filsin la kaana alfilsu minhunna akthara wa fihinna nafsun law yuqaasu bi baadiha nufuusul wara kaanat azza wa akbara moo tax wax jooju ak wéram jóge ci imaamu Shafii ci boppam nekkut loo xam ne lu ñu dëggal la ndax xaalam dafa wuuteeg wax ji li gën a not ci borom xam-xam yi ak gëstukat yi gisuñu loolu ci téere yi imaamu Shafii bind yépp gisuñ ko itam ci waxi ulamaul mazhabam te diiwaanam bi yépp da ciy tàggu suufiyanke yi la ca topp mooy ne bu wéroon ne imaamu Shafii moo wax loolu wax ji day laaj déggin tudde nit ki dof firiwul ne da nga koo xas ndax am na xadis bu wér mu ngi ci masnad imaam Ahmad ibnu Hanbal yonent bi di wax ne aksiru min dikrillah xata yaqulu almunafiquna innakum majanin wala innakum la majnun bari dee leen tudd yàlla lu bëri ba naafeq yi ne yéen ay dof ngeen kon xadis digle na nit ki na bëri di tudd yàlla ndax xam nga dof moom mooy ku toog di kebetu te waxoo kenn boo jàkkaaroog nit muy léeg-léeg téléphone yi sax dañu naan ah téléphone yi de dofaloo nañ nit ñi léegi ndax da ngay dox ba yàgg nit du gis ne yaa ngi yor téléphone de écouteur nga takk sa nopp di wax rek di tal-tali di dem bu boobaa ku la xamul mën naa wax ne dof bàngoo kon suufiyanke yi ni ñuy yore seen kurus toog di zikr wala toog yoroo sax kurus di tudd yàlla wala ngay jàng ay qasaid wala ngay wax ci yàlla di kebetu di ñaan di def ay affaire bëril ko di ko bëril ba ñu naan xanaa kii moom dafa dof kon mën naa am bu dee wér na ne imaamu Shafii moo wax loolu kon noonu lañ koy firi. tey Cheikh Aboubacar am na loo xam ne jàpp naa ne dana aajo ak leeral ci ñi lay seetaan ak man mi toog ak yow. mooy boo dikkee ci wàllu xam yàlla boobu nga junji loolu mu mel ni am na ci lenn ci ñi ciy sóobu. jaar ci yoonu ne damay wuti xam yàlla ba yegg ci lu ñuy tuddee alfanaaw. mu mel ni buñ yeggee ci fanaaw dañuy wax ne jeex nañ. lu araamoon ci ñoom léppay dagan. ci luñ xam. léegi ma jàppoon ne nit su fekkee da ngaa wuti xam yàlla boo ko xamee kay daa war a tax nga gën a nekk nit koo xam ne lu baax ngay def. mais xam yàlla par tarkis def leen. loolu bañ ko waxee kenn ci akaabiru suufiyanke yi ne ko dafa am ñu ne yeggi nañ. mais dañuy oote woo ne maanaam léegi ñoom amatuñu imaamul Junayd yi ci boppam biñ ko laajee loolu. ne ko am na ñoo xam ne dañu ne bu ñu eggee ci maarifatu billah dootuñu yëngu def lu baax dootuñu jéem a jege yàlla. mu ne wallazi yasruq wa yazni ahsanu xaalan min allazi yaqulu hada mu ne kii sàcc di njaaloo te wootewul ak suufiyanke moo gën a rafet xaal kii wax loolu maanaam loolu képp ku ne yegg naa ci yàlla lu ma neex def lu ma neex wax
kooku nekkatul suufiyanki kooku léegi dafa nekk benn zindiq wala bu la neexee nga tudde ko kaafir loo ko tudde rek yeyoo na ko ndax kooku dafa uuteeg yoonu yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mii suufiyanke bu mag bi ak yoonu saxaabaam yi njëkk a yar ak mboolem suufiyanke yu baax yi nga xam ne jaar nañ fi kenn ku ne ci ñoom ak lu mën a wax ci yàlla lu wax ji rëy boo doon jaxasoo ak moom ci jaamu yàllaam ak ragal yàllaam ak fonk alquraanam ak fonk sunnaam da nga yaakaar ne xanaa du kii moom moo wax yi wax yooyu yëg-yëg la moo tax nit ki il faut nga am cheikh kaamil sëriñ bu mat maanaa booy yegg ci wax yooyu dafay am rek luñ bëggoon ci yow mooy fexe ba mbindeef yi ak lu aju ci mbindeef yi nga dal di ciy génn aju ci sa boroom léegi nag bu boobaa ngay jëflante ak sa boroom ci kemu tajalliyaatam tey jërëjëf Cheikh Aboubacar Ba At-Tidjani kon mel na ni fi nga daaneele am na solo trop parce que li gën a not ci ñiy attaqué sufiyanke yi ci fii dañ fiy sukkandiku gis benn waay bu ne man kat damaa jóg pour jéem a xam yàlla wane ne ba mu demee ba xam yàlla maanaam li araamoon ci moom lépp dagan na li yàlla faratooloon ci kawam yépp mu ne ko fa yàlla bandi topp bànneeku bakkanam jàpp naa ne jafe naa déggal ni trop ci koo xam ne xam nga wa baadal fanaa fillahi kun kayfa ma tasha fa ilmuka la jahlun wa fi'luka la wisru maanaa liñ ko déggee bokkul ak li ko suufiyanke yi jubloo ginnaaw boo jeexee ci yàlla melal nu la neex bi maanaa gannaaw boo jeexee ci yàlla tabaraka wa taala xamal ne péyub yàlla ba am nga fa lépp loo fa laaj yàlla jox la ko maqaama boo bëgg a yeggi mën nga faa eggi ci sa dayob góorgóorlu loolu lay tekki ndax fa ilmuka laa jahlun wa fi'luka laa wisru ndax léegi xam nga xam boo xam ne réer dootu ci topp te itam waratoo mën a def bàkkaar loolu mooy maanaa wax ji mais firiwul ne defal lu la neex mënatoo def bàkkaar wala tal yooyu ay wax la yoo xam ne rek waxi jërëjëf kon mel na ni loolu lu ñu war di corriger la parce que ku nekk ci mbir da ngay nangoo ne jàll man laa yuxti dëgg la yàlla bindut ko di juum dëgg la bu ci rëq-rëq amee da ngay taxaw nangu koo mën a corriger parce que soo ko corriger la yow sa bopp ci lay gën a woyof dafay gën a nekk akafu dara lay Cheikh Ibrahima Niass moom da ci dégager responsabilité bind na ci lettre boo xam ne nee na ñaar bokkuñ ci man koo xam ne da nga ne saalik laa bu yeggut wala majzub laa boo xam ne xiqi woo maanaam damay def lu ma neex rek Baye Niass mooy sama sëriñ Baye nee na yow du ma sa sëriñ duñ gisee àdduna duñ gisee àllaaxira jërëjëf kon mën na ni ma dikk ci Cheikh Souleymane Cheikh Souleymane Sène Souleymane ma ñëw ak yow ci même question bi ma laajoon Aboubacar léegi am na ci lenn ci kuréeli lislaam yi wala lenn ci jàngkati lislaam yi yoo xam ne dañuy dingat sufiyanke yi di leen dingat ba yegg ci ne tasawuf laysa min al islam bokkut ci lislaam te jombut am na ci ñoo xam ne sax dañuy taxaw boole ca ne li sufiyanke yi di woote te nga doon ko jujji sa kàddu gu mujj mooy li ñu tuddee xam yàlla ne doonul lu wér ndax xam yàlla gu dox digganteeg nit ki def lu baax boo xamee yàlla lu bon ci lañ la fekk loolu nes ko reyee waa xam nga weddi dëgg teewu ko doon dëgg weddi dëgg te réew koo doon dëgg waaw falaa yuwari shamsa kawnu zil hamma fa laysa bi mubsirin biha fawqa samma wala tuxati dahra zulmata ramat fi layli fi wala tuxati dahra xaw ma nu ma ko waxtee waaju set wecc nga romb ko ne ko yaa tilim mën naa am say bët daa neexul te tilim bi buñ koy seet ci yow la ne ndax ki set te xam ni set na boo ne ko yaa tilim moom day xam ne yow yaa tilim yow waaye moom tilim gi nekkul ci moom diw dof na te diw xam ne na doful yow mi koy wax dof nga yow yaa dof te li Seydina Ali wax ma di ko wax lu bari annaasu ahdaa ma jahiloo nit ñi lu ñu xamul rek noonu ko waaye dëgg moom dëgg rek lay doon tasawuf moom ku ko weddi lislaam nga weddi ku ko weddi rek lislaam nga weddi ku ko weddi yonent bi nga weddi ku ko weddi saxaaba yi nga weddi ku ko weddi gaa yi baax yi nga xam ne dem nañ ba àgg ci yàlla ba am ngërëmal yàlla ñoom nga weddi te ñooñu ku leen weddi du la jëg ndax weddi nga lislaam lépp Imaamu Xasaali yi woyoon na ko ci Ihyaa Ulumuddin xam yàlla nag ku koy weddi yow mi koy weddi yow la ñuy laaj yow bu xam yàlla warta mën a ne bu jaaduwul bu amul kon lu ñu war a xam lu mu doon ab jullit bu xamul yàlla lu mu war a xam say soxla mën koo lijjanti
mën a dem fu la neex lépp lu aju sa bakkan nga xam ko waaye yàlla mi la bind moom ngay dox sa soxla yàlla moom kenn du ko xam te bu la waxutoon xam ma boo amee xel waroon ngaa mën a xam ni ku ñu war a mën a xam la kon ku ne kenn du xam yàlla kooku daa sàggan kooku wutul yàlla kooku soxlawul yàlla waaye ñi bëgg yàlla ñoom danañ dem ci yàlla xam nga dama ko wax sànq ci njëlbeen yàlla moo ne ñëw leen comme yàlla moo ne ñëw leen kon dañuy dox dem te yaakaar naa bu dox dem amee yaakaar naa àgg war naa mën a am te bu àgg amee xanaa fañ jëm danañ fa fekk yàlla comme moo ñu woo nan la ñuy àggee ci yàlla nag te duñ gis yàlla nan la ñuy àggee ci yàlla te duñ xam yàlla kon kañ ku ko xamul mooy demoo rek. ndax ñoom li ñuy diingat. waaw loolu mooy xam yàlla. maanaam waa ji taxaw sóobu. waaw ne damay jéem a xam yàlla. gannaaw boobu demee ba yàgg na xam na yàlla. ñu gis ko ne yàlla ba di nga fële julli ne dootuma julli. ne yàlla ba di nga koor dootuma woor. nga gis ko lépp lu araamoon mu ne dafa dagan ndax loolu mooy xam yàlla. déedéet xam nga li araamoon démb ak barki démb mooy araam ba tey mooy araam ëllëg. li daganoon démb moo dagan tey te mooy dagan ëllëg lislaam moom lu ñu ciy soppi amu ci. nit nag moo am ay tolluwaay ñooñu ñuy wax ñu di leen xoolee lislaam di leen diingat wala ahlu tasawuf di leen diingat ñooñu leen di diingat gis nañ ñeneen ñoo xam ne baax nañ jub nañ fonk nañ sharia lépp lu yàlla santaane ñu ngi ca lu yàlla tere bàyyi nañ ko kon boo demee bay xas kuréel ndax ay nit yu dëng te am na fa ñu baax nga waroon xool ca ña baax te noppi muy benn ñaareel bi itam mooy xam nga dañu wax léegi ne ñooñu dañ leen tujjee majnuun ay dof lañ comme ay dof lañ dof kenn du ko yedd ñooñu dañ àgg ci foo xam ne la ñuy wax nit ñi mënuñ koo dégg comme la ñuy wax nit ñi mënuñ koo dégg loolu jàng nañ ko ci alquran inna saahibakum la majnuun waaye wa maa saahibukum bi majnuun waaw ñii ñoo koy wax rek inna saahibakum la majnuun la ko andi nag mooy kii li muy wax moom lañ mënta dégg mënta dugg ci bopp yi kooku di wax liñ mënta dégg nag ma ngay jëf-jëf yoo xam ne kenn mënu koo dégg kenn mënu koo gis kenn mënu koo xam kenn mënu koo gëm kenn mënu koo nangu kooku daa am fu mu toll. daa def lu ëpp sa jëf. waaw wax lu ëpp sa dégg. waaw xam nga nit ñi xam nga boo nekkee ci nit ki boo àggee ci sa borom. ba ni ko jàkk da ngay fàtte lu dul yàlla. lu olof de nee lu dul yàlla neen la. waaw waaye bu ca nit ka àggee nag nga xam dootul doon ay wax ba ne jàkk boromam lu dul yàlla dana ko fàtte. ca ngay fàttewaale lépp nag waaye loolu àgg gi moo koy def waaye buñ ko mayee ab diir nag nga gis nag mu wàccaat ndax suñ sëriñ dafay wax ne pee yàlla ba di gane ji koo xam ne du lekk te yow da ngay lekk du naan yow te yow da ngay naan du nelaw te yow da ngay nelaw du sangu te yow da ngay sangu nee na ku ko gane ji doo fa yàgg. waaw fooy lu mu lay teralee dina ma jaaxal. ah lu mu lay teralee boppam. pee ba ku dem sa bopp nga fay fekk. waaw. te yàlla ba ku dem sa bopp nga fay fekk yàlla rek a fa ne lu dul yàlla ne ko fa moo tax ñu tuddee ko xadaratu xudsi ndax lu dul yàlla amu fa moo tax nag kooku ku ko gane ci da nga gaa wàcc si waat ku dem nag te wàccoo daa fekk ne da ngaa topp sa bakkan mbaa nga réer rek ndax xam nga nit bu naanee sàngara ba am na ci koo xam ne bu naanoon sàngara du ko def dara day mel ni nit ñi mel ne dara jotu ko. mais taxul mu baax. déedéet baaxul waxee wuñ foofu sax. waaye bëgg a wax ne am na ci ñoo xam ne bu ñu naanee sàngara. sàngara bi du leen yëngal mën naa am yàgg nañ koo naan. dañ cee naan ba crée. waaw waaye am na ci ñoo xam ne buñ ca cofoon tuuti ñu dégg coow li. xam naa leeru yàlla gi nag noonu la mel. am na ci ñoo xam ne ña nga fees dell te dara yëngalu leen waaye am na ci ñoo xam ne tuuti lañ ci ñam rek waaye loolu ci ñam nag daf leen ëpp doole bañ xëy ñu jàll feneen looloo tax nag ñenn ci ahlu tasawuf ni ko cheikh bi waxee léegi daal di nag teg ay défense. teel a teg seen taali bi ne bëgguma lii ndax buñ leen bàyyee mën naa am ñu jàll feneen moo tax suñu sëriñ Cheikh Moussa daan na wax ne benn bés mu gis lu ko naqadi mu toog ci jotaay ne maa tooñ sama bopp man mi leen xamal yàlla nee na man mi leen xamal yàlla maa tooñ sama bopp parce que daa gis lu ko neexul ndax léeg-léeg nga ne xam nga yàlla dem di diingat jàngkat donte xam da nga ne xamul yàlla waaye koo xam ne alxuraan lay jàng di ko jàngale imam bu nekk ca jàkkam ji di ko jiite nga romb ko di ko ciipatu wala nga di ko xas bay dugg ci biir jàkk sax di fa dem ginnaaw kër bëri na ko koy def dégg nañ ko am nañu koy def ci jàkk waaw xam nga lii du lislaam ana ba nit yàlla mooy daganal lu mel ni gaa yu baax yi ñoom lislaam lañ fi nekkal nekk luñu seen bopp
déedéet te ñoom soxla wuñ nit ñi leen soxla gannaaw nag nit ñi leen soxla kon boo ñëwee da nga leen topp rek te nangul leen ku leen nangul doo ko rëccu àddina ak àllaaxira ndax mooy hôpital bi ñuy fajee hôpital bi ñuy fajee ne ku fa dem nag sa feebar yokk te hôpital bi rek lañ yaakaar dootoo faju fenn. luy ngantal nit yi tasawuf yi nga xam ne ñoom tey ñoo ŋànk li ñuy tuddee tasawuf nga xam ne bu ñuy joxañ ñoom la ñuy joxañ bu ñuy wax ñoom la ñuy wax munuñ fexe tànk ye ñëw ñu maanaam seppi luy ñuul ci sow dañ koy seppi sànni. munuñ ko déedéet yàlla muy kilifa gi moom moo njaboote ñëpp te ñooñu ñëpp a ngi ci biir te mënu leen seppi. waaw te seppiwu leen maanaam mënu leen seppi waxin la. dara tëwu ko kon dañ leen bàyyi ñu naxal gi ñooñu ñooy taaru pie bi ci yàlla lañ bokk. waaw ci yàlla lañ bokk ndax li yàqu bu amul. li defaru duñ ko xam. ci lañu xamee li ci lañ koy xamee. jërëjëf Serigne Souleymane Sène mel na ni indi nga yu baax weddi dëgg du tere dëgg di dëgg. boo taxawee ne nangam du dëgg te dëgg la terewu dëgg la xëy na yow yaa ca mënta yegg wala yaa xamee gu dëgg weddi tasawuf du tere ne tasawuf la te ci lislaam la bokk jobbut yaa xamul luy lislaam wala la nga tuddee lislaam yow ci sa bopp sax mën naa bañ a tudd lislaam ndax tudd yi dafa bëri jamono bii ñu dund ku nekk am na loo nekk tuddee ko sa lislaam tuddee ko sa yoonu bopp man am na lu ca wér man am lu ca wér man naam sax dara wéru ci kon mbir yi njaxas moo am fu nekk njaxas bi nag boo amee kon jàpp naa ne kenn ku ne da ngay jéem a seet la nga xam ne moo wér nga jàpp ci tey Cheikh Aboubacar ma del seet ci yow bëggoon nañ xam rôlu sufiyanke yi ci defar bakkanu doomu aadama ak jikkoom ci jamono bi ñu toll ndax jamono bi ñu toll moom jikko yàqu nañ bakkan yi yàqu nañ ban rôle la sufiyanke mën a taxawee ba defar bakkanu doomu aadama ak ay jikko. waaw xam nga bala may tontu sa tontu bi. ma wax benn baat ci li ngeen doon wax. waaw mooy ne ëppal. ëppal baaxul. dafa baaxul ci dara. baaxul fenn kay. taayifa boo gis nag. ña tax ba ñu ŋàññ taayifatu ba mooy xulaat ya. suufiyanke am na xulaatu suufiya am na xulaatu shia am na xulaatul mutakallimin am na xulaatul fuqaha am na xulaatul muhaddithin am na xulaatu alwahabiya mooy ñu wahabiya sax di àggut mais xulaatul xanaabila lañ leen daan wax ci téere yi ëppal nag baaxul fenn benn bi ci des nit warta xamantu dafa war a xam-xam gu wér nit bu toppee lu mu xamul rek bu boobaa mën naa tarxiis waaye daal Cheikh Abdou Aziz Dabakh borom Librise mu mag ma biñ ko laajee ne ko ndax aarif billahi mën naa yegg ci maqaama moo xam ne dana bàyyi julli daf ne leen loolu manta nekk ndax aarif bi dafa war a nekk photocopier yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu fekkee nag ne yow sa jëmm ji ñu ngi koy nàndal ci leeri jëmm yonentu bi sa jëmm ji di def leneen lu uteeg li jëmm yonentu bi di def kon beneen copie ngi indi mais indee doo copie yonentu yàlla Muhammad loolu lu jar a leeral la Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu laaj nañ ko ci Jawahirul Maani laaj bu jafe ñu ne ko kashfu saxiix kasfu bu wér kashfu sarix kasfu bu leer ak nassu saxiix yax bu wér ñaar yii bu ñu wuutee ban lañ ciy jiital kii am na kashfu bu leer wuññil nañ ko won ko lii mu leer naññ waaye yax bu wér a ngi nii di aayab alquran mbaa xadiis yonent bi ñoom ñaar ñu luumante léegi bu boobaa nit ki ban la ciy jiital xam nga tontu bu laaj bu jafe la xam nga lu Cheikh na Ahmad Tidiane wax daf ne ñoom ñaar duñ mës a wuute buñ wuutee rek am na bu wérut mu ne ndax ñoom ñaar ñu ngi balle ci jënn jëmm te mooy jëm yonent bi yax bu wér mooy aaya bi wala xadis bi ci jëm yonent bi la bàyyi ko kashfu bu wér waliyu yàlla manta am kashfu lu dul ne dafay naan ci leer yonentu yàlla Muhammad ba xolam bi fees dell mu am cër ci yàlla yonentu bi di ko tëbb ay leer ci lay amee kashfu
léegi nag suufiyanke yi seen rôle pour defar àdduna bi mooy lii wax nañ léegi ci njàlbéeni wax ji xadis bi yonent bi wax ne xol bu baaxee lépp baax bu bonee lépp bon te xol boobu ci la jikko di sax kon boo nee jikko yi ñoo yàqu wax nga dëgg boo nee xol yi ñoo yàqu wax nga dëgg kon léegi li ñu soxla mooy ku defar jikko yi mbaa ku defar xol yi ndax bu ñu xoolee àdduna bi tey fi mu toll am du moom moo fi manqué kenn ku ne ci ñun tey li ngay am boo xoolee sa waajur ba muy toll ni yow amu ko woon xam-xam tey la gën a tuuru ndax tey jii ni nga mën a gëstoo sa portable bi nga yor kese mën naa doon sa bibliothèque boo xam ne loo soxla nga xam ko ci sécurité manqué wul médecine manqué wul dégg nga lépp yomb na développement am na ci àdduna bi àdduna dem na ba ñu ne mondialisation génn kër la mais tey la nit ñi gën a ñàkk jàmm léegi nag kon lan moo xew problème bi àdduna bi di dund ñépp di ko dund muy ñi gëm lislaam ak ñi gëmul lislaam te xamuñu lan la benn problème la mooy xol yi ñoo feebar xol yooyu nag alquran waxoon nañu garab gi koy faj mooy gan garab mooy zikrullah alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi zikrillah ala bi zikrillahi tatmainu alqulub yàlla wax nañu ne zikar moom mooy saafara xol bu feebar yonentu wax ci xadis bu wér mu ngi ci muslim ak buxaari lafz yi wuti na tuuti mais maanaam bi benn la mathalu alladi yazkuru walladi la yazkuru ka mathali alxayi walmayit kii zikar ak ki dul zikar dafa mel ni kuy dund ak ku dee lam te jublu mooy xol ba xolub aji zikar day dund ku dul zikar xolam day dee bu boobaa nag rolu suufiyanke yi pour defar société bi mooy ñoom nañu wàcc jaxasoog nit ñi duggante ak nit ñi buñ duggante ak nit ñi ñu fexe napp leen comme ni mool yi di nappe ay jën fexe ba taqale leen ak baatu zikar ñuy tudd yàlla loolu mooy werd yii nga xam ne moom la sëriñ si di joxe tarbiya yi ñuy wax ak li ngay dégg lépp génnul ci cadre zikrullah képp ku ci am digal lu wér te xam li ngay def te xàmmee ko dégg nga de génnoo ci daayiratul kitaab bi ak sunna te yaa ngi woo nit ñi di leen teg ci yoon bi nga xam ne mooy defar seeni xol mooy zikr kon tey suufiyanke yi rôle bi nga xam ne am nañu ko mooy li gën a am solo mooy ñu jéem a fexe ba ràññatle ba ñu xàmmee suufiyanke bi nga xam ne mooy suufiyanke dëgg-dëggal bi xam ci li mu ne am ndigal lu wér tegu ci alquran ak sunna bañ a wuuteeg salaful umma ndax borom xam-xami xeet wu jëkk wal ñoom imaamul Junaydi di wàcc si ba egsi ci ñoom dégg nga Cheikh Abdul Qadir ñoom imaamu Shadali ibnu al Arabi al Xaatimi ñëw ba ci Cheikh na Ahmad Tidiane ñu mujj ñi ñëw ba ci Cheikh Omar ñoom ñëw ba ci Cheikh Ahmadou Bamba Cheikh Saad bu ñii ñooñu ñëpp da ngay xam ne benn madrasa lañ benn école lañ ñoo bokk lenn lu ñu wax ñoo bokk lenn lu ñu doon jëf lépp loo gis lu xaw a ñuul ci liggéeyu kenn ca ñoom xamal ne du moom moo ko ca ñuulal mais keneen moo ko ca ñuulal. jërëjëf Cheikh Aboubacar kon bu ma la déggee feeñal nga ne ëppal moom baaxul fenn. baaxul fenn. l'islam ci boppam sax soxlawut ko lu ëpp ak lu yées dañ koy dàq fu ne feeñal nga ne am na lu jaar ñu ràññale ko kas fu saxi ak nas fu sari. waaw wax nga ci wax ju am solo. feeñal nga ne defar ay xol loolu sufiyanke yi ci la ji taxaw ak defar ay jikko jeex na ku mën a defar jikko doomu aadama mën a defar xelam kooko defar ka ab société dëgg la ndax nit ki soo ko xasee defar ma jël ki ci yoon wi te ñëw allo allo salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk bi kan la sama Tidiane bi ñuy jaar bu baax maa ngi la koy dellu mbokk bi kan la émission bi am na solo lool émission waxtaan tasawuf waaw tasawuf moo li
mbokk moom wax rek moom li ci ñaari bànqaas rek mooy tërbiya ak zikar. daanaka ñaari yooyu mooy tërbiya xol mooy setal xol ba nit ki mën a jàkkaarloo leer yàlla yi. waaye ñi nga xam ne dañuy nekk ci maanaam gëm ñeneen wala ñuy xool ñeneen di dàq ay gàmm ak ay xeet yooyu ak sikar ak yooyu da nga xam ne loolu alxuraan bi moo ko wedd ndax aay ba mu wax rek alaa bi zikrillahi tatma'innul quluub moom day firndeel ne kon zikar mën da ñàkk ci lii defar nit. kon ñoo ngi sant baax ci émission bi dinañ ñaan suñu borom taxaw leen. jërëjëf. di ziar waa si boobu xam naa moom ragal na ko loolu xam naa. ab seen la sant seen. Serigne ma sant. fii kay say Cissé toogoo fi ñi mi fay toog ak man fii seen. Imaam Cheikh nga lay dégg de. du sant Cissé daal. waaw moom de. ñu nga ci seen dëkk yee tëdd. ñoom koor dañ koo ragal moo tax. alhamdulilah mel na ni wax nga ju am solo. nastu sari ak kastu saxi. dëgg la. nga feeñal ne ki ñëw pour defar ay jikko. dikk pour defar ay xol. te ko defar jikko defar xol defar nga nit. dëgg la ko defar nit nag defar nga société. dëgg la. feeñal nga ne ba tey li ëpp ci li nga xam ne moom mooy tegtal bi. ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. nit ki sikkar si ki xam ne dafay faral di zikr day dem ba xolam dafay am stable xol bi dafay taxaw. dëgg la. mais ki nga xam ne xol bi day sikki sàkk. salaamaaleykum. waaleykum salaam. mbokk mi kan la. waaleykum salaam. maa ne mbokk mi kan la. waaw sëñ bi ñu lay ziar baax. maa ngi la koy delloo. waaw mbokk mi Cheikh Dumtine la. Cheikh Dumtine. Cheikh Dumtine fooy wootee. maa ngi woote Saint-Louis. yow la ñuy déglu Cheikh. maa ngi leen di bëggee di leen ziar baax a baax. waaw. di nuyu Cheikh Ahmed Tidiane bi tey. waaw. nuyu Seydina Souleymane Sène. di nuyu tam mbokk mu tedd moomu. Aboubacar Ba. ak Tijaan di rafetlu bu baax a baax seen émission bi. waxtaan ngeen lu am solo. tasawuf day loo xamante ne lu mënti ñàkk la. ndax nit su fekkee da nga bëgg a jaamu yàlla bu yàlla gërëm. allah kulli xaal. faw nga xam-xam bi nga xamante mooy xam-xamu tasawuf. xam-xamu tasawuf jaam ñàkk na ko. dafay mel ne sondeel boo xamante da nga ko bëgg a taal te amul nees ci biir. soo ko taalee du tàkk. du tàkk. dëgg la. maanaam bu julli amee ruux. ruuxub julli mooy xam-xamu tasawuf. bu koor amee ruuxub koor mooy xam-xamu tasawuf. bu aj makka amee ruuxam nga mooy xam-xamu tasawuf. dëgg la. moo tax kon war na ci bépp jaam. nga fexe gëstu xam-xamu tasawuf ba nga xam ko. nga soogay mën a jaamu goo xamante ne yàlla gërëm la. kon nag émission yu mel nii damay wax ne dafay am solo ñu koy faral di amal ci télé yi lu bare. ngir lan ngir am maanaa ci askan wi. boo xoolee li tàmbale ci yonent Yàlla Aadama ba ci yonent Yàlla Muhammad kenn ku ne ci ñoom yaa ngi doon nàndal ñi nga àndal jamono xam-xam bii nga xamante mooy xam-xam tasawuf ngir mu defal seen xol yi. parce que yaa ngi dégg Seydina Souleymane mu ngi wax sëgg. yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man ataa Allaaha bi qalbin saliim. xam-xam boobu nag xam-xam la boo xamante ni képp ku mu tàbbi ci yow ku ne. sa xol dafay defar fii dafay defar fa ñu jëm nag. te xol bu defaree ci jullit léppam defaroon na waaye xol bu tilimee ci jullit léppam tilim na. alayhi salaatu wa salaam wax na ko alaa wa inna fil jasadi mudghatan izaa salahat salaha al-jasadu kulluhu waaye bi izaa fasadat fasada al-jasadu kulluhu alaa wa hiya al-qalb. kon nañ defar suñu xol yi waaye xol bi mënta defaru lu dul dañoo jaar ci yoon wa ñu wuti koo xamante ne mooy Cheikhul Murabbi Cheikhul Murabbi bi moo lay ommat yóbbul la ba jëbbal la sa borom tabaaraka wa taala nga dox ci loo xamante ni maanaam leer kese ci ngay dox. kon gërëm nañ ñëpp sant ñëpp. di ziar waa kër Cheikh Moussa Sine Ndiamé Daaru yëpp. di ziar suñu sang suñu wasila Cheikh Omar Ndiour. di ziar tam maanaam waa kër Maolana Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. di ziar mboolem xalif généraux yi nekk Sénégal yëpp. ñu ngi wax ne asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. aleykum salaam wa rahmatulah. wax jaam na solo trop. jasakumullahu xayran. kon mel na ni gannaaw bu ñu jógee ci téléphone boobu jógee ci Cheikh Aboubacar damay delluwaat ci Cheikh Souleymane Serigne Souleymane Sène. ma ñëw yow ci même laaj bi bëggoon nañu xam ban rôle la sufiyanke yi mën a def ba defar bakkanu doomu aadama defar jikkoom surtout ci jamono bi ñu toll. waaw tey de lañ gën a soxla tasawuf tey la ëpp njëriñ it nag
waaw sànq ci wax ji ñu tàmbali woon buñ ci continué woon ci lañ jëmi ndax kër yàlla boo fa demee da nga fay fekk mbalit waaw loolu mooy lan loolu mooy bi yàlla yónni ñim yónni ci ñi xamul la leen yónni ñooy mbalit waaw ci ñi réer topp seen bakkan di mooy yàlla ci ñooñu la yàlla yónnee te nitu yàlla buy ñëw jamono loola nag leneen la waaye nitu yàlla bu ko yàlla yónni jamono muy ñëw ñi mu war a àndal daf leen di tànn ba noppi bu ko yàlla tibbaloo ci arwaax yi nag day tibb ci ñi jiitu am ngërëmal yàlla ba noppi pour ñu ñëw dimbali ko ci liggéeyam tibb ci ñi nga xam ne jàng rek lañ xam ñu ñëw dimbali ko ci liggéeyam tibb ñi nga xam ni ay moykat yi yàllañ ba xeetu moykat yi jeex ndax kuñ ne da ngay defar si war a am loo defar te kuy defar lu yàqu ngay defar moo tax nitu yàlla yi lu yàqu la ñuy defar moo tax boo demee seen kër yi fekk mu bëri mbalit fekk fa mbalit waaw ku fa ñëw nag te bëgg a defaru ñu defar la ku bëggul defaru nag yaa bëggul defaru Cheikh Moussa suñ sëriñ dafa wax ne ñenn ñi di xasee wa yàlla yi duñ julli duñ woor dañ ko sàggane mbaali dafa am loo xam ne sëriñ du ko santaane mos nañ dégg sëriñ bu ne bàyyi leen julli waxu taalibe bàyyi leen julli bàyyi leen koor man moom mos ko dégg mi dégg moom waaw kon xam naa daal kon taalibe mën naa foggu ne mu def kon dañ koy tuddee sëriñ waaye du sëriñ ñun suñ sëriñ Cheikh Moussa booy jébbalu ci moom daf naan la wutal kurus waaw bu la nangu leen jébbal moom ne la jël sa kurus nga nas ko baaqiyaat saalihaat bu ne 25 te ne boo jullee ba noppi nga def ko kon kooku daa santaane julli wala daa tere julli sëñ bi ma jël ki ci yoon it allo asalaamaaleykum salaam wa rahmatullah mbokk bi kan la Cheikh Tidiane ma del siwaat léegi waaw Abdou Sall bisimilah noo ngi sant baax xam naa ci sant baax dama ko jaawle man Sall la sant waaw moom dafay moom kii boobu dafa am solo te suuf dafa am solo lool sax ndax boo xoolee benn borom xam-xam yi wax hada wa innama alayhi al muqtafa li kasrati al jahli ala nnaasi iqtafa nga xam ne dafa wax ne li bëri ci ëpp ci nit ñi yëpp dañoo réer boo defee ña nga xam ne ñoo toppoon doxeenu saxaaba yi yëpp ak sëriñ si lépp dafa réer léegi li nga xam ne mooy tax mbir bi sotti mooy man talabal wusulu lil jalili fal yaxtasim bi sunnati rasuli bi an yulasima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquduhu bil ilmi wal irada kama yurabbihi bi tarki aada waaye la mu ko jeexale mooy képp koo xam ne da ngaa beru la njëkk àgg te demoo ci yarkat boo xam ne moo lay yar ci réer da ngay tab te loolu moo bari dafa bëri ñuy woote ñoo xam ne jànguñu xamuñu di dañu bëri mbooloo lool sax di leen xont rek wëliñ leen yàlla wëliñ leen ñi fi jaaroon loolu daal moom ci leen war a dox baax a baax ñooy sant baax te jégalu baax a baax. jërëjëf kàddu yi rafet na jërëjëf jasaak waaw Souleymane waaw su ko defee rôle ahlu tasawuf ci tey lañ ko gën a soxla jarul ñuy dem fenn na ñëm ci Sénégal rek coow li fi am barki démb weer bee ñu génn ba lëmbee réew mi ba réew mi daj waaye bakkan dem ci ahlu tasawuf ñoo ko faj te bokkuñ ci ñu ko taal déedéet te bëgguñu woon mu tàkkit nag ndax bu tàkkee ñoom la tàkkal te taxaw nañ wax ci ba tàyyi nag waaye ba mu tàkkee ñoo ko fayit nag loolu rek doy na waaw loolu de nataay jëmal Moussa la looy làmb daj ko la waaw waaw loolu moom résultat bu ñu làmb daj la noonu la mel nag ci biir activité waaw noonu la mel waaw loolu mooy seen rôle mooy xettali jaam yi yashabu cheikh al arif al masalik yaqi fi tariqihi al maalik li nekk kéemaan kay li nga xam ne nii wax nga ko léegi nga xam ne natija mal Moussa la dama koy làmb daj ko xam ne lii sofiyanke yi ñoo ko liggéey bañ demee ba ñëpp jaaxle réew mi jaxasoo ay bakkan tuur yàllaa xam fu ñu jëm mu fayee ci seen loxo ba léegi
taxut ñu nangul leen am sax ñoo xam ne dañ leen tuddee ne dañuy exploiter doomu aadama yi. waaw waaw loolu seytaane koy def seytaane dañuy sëñ Tuubaa bi mu jógee géej. daf ne góor maag léegi nag yeewi nañ ko ba may dem géej dañ koo tënku waaye bi ma dellusee nag léegi yeewi nañ ko damay liggéey muy liggéey. ku yeewi. seytaane. oui. waaw sëñ Tuubaa daf ne bi muy dem géej dañ koo yeew tënku ko. waaw bi ma dellusee nag nee na ñëw na fi léegi fekk buñ toppee wax ji daf ne góor maag de léegi la fi jógee te da doon wax ak man. dem ba ci biir wax ji nag yegg ci ak mag ñi ne leen. léegi nag yeewi nañ ko nee na ma jéem naa ci yow mu tëma ficc ma jéem ci say njaboot ñu tëma ficc ma jéem ci say saadix ñu tëma ficc mu am leneen lu mu ca teg sax bëgguma caa àgg muy niru leneen waaye pour wane ne seytaane dafay liggéey ñun ni ñuy defee daayira toog nii di def plateau am na ñu koy defee plateau feneen nu ñuy yàqee jamono bëri nañ doole bëri nañ xaalis ñoo moom télé yi ñoo moom banque yi ñoo moom marque oto yi luy dox ci jamono ñoo ko moom teg nañ ca loxo te ñooñu yàq lislaam rek a tax diine yëpp nag tas nañ ko ba mu tas lislaam rek a ci des fi ne moom lañ moo leen des moom rek te ruuxu lislaam mooy tasawuf mooy tasawuf moo tax nag ca njëlbeen ma jël ki ci yoon Margaret Thatcher ma jël ki ci yoon wi ti ñëw allo salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah mbokk mi kan la ndongali Babacar Cissé. Babacar Cissé loolu aw sant la moo dàq bitey de. waaw bisimilah yow la ñu déglu Cissé. suñ bitey maa ngi lay siyaar bu baax. yaa ngi la koy delloo. di nuyu sëriñ boobu sant seen. di nuyu baax suma mag sama sëriñ Babacar Ba Atijani. marhaban bik. Babacar si man la Baba Cissé. taalibe Samb Touré. Baba noo def. maa ngi sant yàlla bu wér waaye si baax. na nga def na nga def. ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. macha allah Cissé Cissé. na ngeen defal coono. jàmm rek Cissé ana waa Bari. waa Bari ñu ngi fi. jàmm rek. barikalla ba. macha allah. wax dëgg yàlla ñu ngi topp waxtaan wi. ñu ngi topp waxtaan wi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. jërëjëf Cissé. xam-xam génne na ci njëriñ feeñ na. alhamdulilah. yal na yàlla jox ko xam-xam bi. amin amin Cissé. ci barke Yàlla Muhammad. sallallahu alayhi wa sallam. oustaz bi tey. naam. waaw mu ne rek kon li mu jox incha allah. waaw. waaw doole mu ne rek léegi code bi jox bu soobee yàlla. man ñeme naa ko de man kay xam nga ne ñeme naa ko man kay dama am xam ay sëriñ yi sant Cissé bu koor gi teroo dañuy wax dañu seeti fu koor amul. jàng nga koy jinde parce que nekkul yéen la de. moom nag xam naa daal ñooñu daal bu koor gi teroo ba léegi déggatuma leen laajte naa leen ñu ne fu koor amul dañuy seeti. jërëjëf bi tey yàlla barkeel. ak jazakumullahu Cissé. yàlla may ñu kenn dalal jàmm kon. Souleymane waaw rôle yaa ngoog waaw macha allah waaw rôle yaa ngoog wax dëgg yàlla rôle ahlu tasawuf comme niñ ko waxee feeñ na ci Sénégal duñ ko làmbaatu fenn. tey Covid bii ñuy wax tey. mën nañ ci dara ñoom. mën nañ ci dara waaw mën nañ ci dara bu baax waaye dañ leen dégluwul. te comme nag dañ leen di xeex l'islam feeñ na sëriñ daara yi kenn waru leen dóor. kenn waru leen dóor. waaw te bañ leen dóoree sëriñ sëpp waroon nañ génn. bañ leen dóoree sëriñ Sénégal yëpp waroon génn taxaw wax ci. parce que buñ dóoree kenn dañ dóor ñaar. buñ tëjee benn daara danañ tëj ñaar. te foofu la ñuy tàmbalee pour yegg si ci tarixa yi. ma jël ki ci yoon te ñëw. allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Ahmad Tidiane. ay naam. kii benn mbokk taalibe la buy woote. ma mbokk mi nu mu tudd. allo. mbokk mi ñàkk nañ. bisimilah. waaw su ko defee nag kon mu ngi noonu. danaay faral di wax. wutoo fi Touba. ma ne maa ngi wootee Touba. yaa ngi wootee Touba bisimilah. waaw di xanaa pour ñu bañ maa dagg rek ma joxe sama tur. Abo Mbacke la. Abo Mbacke. waaw maa ngi wootee Touba xayr. waaw bisimilah sëñ bi Mbacke. waaw Cheikh Ahmad Tidiane damay wax ni maa ngi bég lool ci sa émission yi ngay def yëpp ci DTV. mbégte moo xam ne mënuma ci sori sax ndax gis ne fi nga taxawu diine. te man may ku gàttal sama mbir gàtt lool tama yittewoo diine rawatina ci fànn gi ngeen di waxee. ndax comme fii ci Sénégal li ci ëpp ci ba fi diine duggee ba léegi. li fa ëpp ci doxee diine. ahlu tasawuf ñoo ko fi doxal ba jot ci ba tey ku ci jot ci wax leneen lu dul noona ci ñooñ nga ko jëlee. kon su ngeen ci defee émission bu toll nii. ku nekk ci ñoon rek
ku mën a wax ak ku mënta wax ku ne rek te lislaam mi ngi jaare ci lislaam ji di tasawuf kon war na ci am mbégte kon man am naa ci mbégte lool. jërëjëf Mbacke. gannaaw mbégte mi it yow Cheikh Ahmad Tidiane bi ma dina ñaanal gudd fan nga ànd ak wér. amiin ñu bokk ko. ak jàmmi àdduna ak àllaaxira ak sa woote bi ngay woote ci lislaam ndax li ngay def woote ci lislaam yàlla jëmale la kanam. amiin yaa rabbi ñu bokk. bokk nga ci ñi nga xam ne jël naa def leen sama xol te yàlla rek a tax. di sant Cheikh Ahmad Tidiane moomu Cheikh Ahmad Tidiane ba moomu. dëgg la Mbacke. ak seen moomu di rafetlu xam-xam bu rafet bi génne ci ñoom. Cheikh Ahmad Tidiane maa ngi bég lool ci sa xam-xam bu rafet bu sell. jërëjëf. bu ànd ak teqantal bu wér. jërëjëf Mbacke jërëjëf. rawatina nag muy tudd di tegtoroo lu bëri ci bari sama soppe. te damay wax ne la dara lënkali ma lu dut ak moom lu dut lislaam. dëgg la Mbacke. ndax boo xoolee Alaaji Ibrahim. dëgg la. boo ko xoolee fi mu taxawee ci diine fii ci Sénégal. da ngay bëgg a wax ne ñi ñu tudd diine. di ko tudd. boo xoolee duñu maasam ci ay at. dëgg la. kon pas-pasam ak tolluwaayam ak dogalu yàlla ci moom. dëgg la. moo wax loolu man bokk naa ci ñi ay soppeem bu wér ku ma xam-xamee ma ko. dëgg la Mbacke. wallaay Mbacke kon Cheikh Ahmad daal maa ngi sant koo xam ne mënu moo sax wax ko dëgg na. jërëjëf sëriñ bi jërëjëf. di ñaan yal na yàlla leeral suñu xol ñun ñëpp. ku xolam desee ku xol lëndëmel ni sama xol rek yal na yàlla leeral xolam. amiin yaa rabbi. ci seen kàddu yi. amiin Mbacke. jërëjëf yal na yàlla defal leen jàmm ak sutura. amiin jërëjëf Mbacke jërëjëf. alayhi salaatu wasalaam. jasaakumullahu xayran jërëjëf Mbacke taaral nga jotaay bi. Serigne Souleymane comme ñu ngi ci murid yu mujj. nga tàggatoo ba waaw su ko defee ne kon mu ngoog dama waxoon ne Serigne si mën nañ dara ci Covid bi. ndax ñaan yi ñuy génnee di ko ñaan nañ jàng kaamil. nañ saraxe. loolu moo ñuy dimbale. di ñaan di saraxe tey jaamu yàlla. musiba gu ñëw mën nañoo teggi. ci lu wér ndax liy andi musiba ñàkk a jaamu yàlla ca la bokk. ci lu wér waaw te ci des ñaan mën na lu ne. ñaan def na lu ne mën na lu ne def na lu ne. mën na lu ne def na lu ne te suba gu nekk ñoom ñu ngi ci réew mi garanti gi ñu am. ñoom ñoo ñu ko may. jërëjëf yan kàddu ngay tàggatoo. ñu ngi lay sant bu baax oustaz. wax dëgg yàlla di gis ni nga jàppee suñu sëriñ ak daara ji. cuun rek doy na ci sëkk nga jàpp rek doy nañu jàpp la. di la ñaanal gudd fan ak wér. li la ñëpp di seedeel rek moom lañ lay seedeel. di nuyu suñu sëriñ Cheikh Aboubacar. sëriñ lañ ko def. bi may yëgee ne moom laay waxtaana dama wax ne. kii de daa waroon toog di wax rek may déglu. waaw te ba ma njëkkee dégg waxtaan dama ne kii su ma ko mënoon téye ba yóbbu ko télé. moo nekkoon sama pas-pas. kon nag ñu ngi koy nuyu moom it. di ko sant bu baax di ko gërëm. di ko ñaanal gudd fan ak wér. di sàkku ngeen ñaanal ñu ko. di nuyu suñu sëriñ Cheikh Moussa Touré. di nuyu suñu xalif Cheikh El Hadj Keba Cissé ak mboolem njabootu Cheikh Moussa gi yëpp. di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. xam nga seede mbaax ak waaju baax ci baax la bokk. dangaa baax rek. yow ak sëriñ bi Mbàkke nii. xam nga ku baaxut du seedeel nit baax. dëgg la mais nit ku baax mooy seedeel nit mbaax. parce que seedeel nit mbaax du yàq ci sa mbaax dara. dëgg la mais li gën a ëpp ci nit ñi nag. ni diw dafa baax mënuñ ko. dëgg la te pourtant du yàq ci sa mbaax dara. dëgg la. seedeel ko ci sàkku la. sëriñ bi yan kàddu ngay tàggatoo. waaw Seydi Oustaz Imam man dama kontaan. ci kàddu yi nga xam ne sëñ Abou Mbacké wax na ko bàyyi ko Touba nekkul sax li mu wax ci Cheikh al Islam Alhaaj Ibrahima Niass kese moo ma neex waaye dafa nekk loo xam ne xam nga boo bàyyee xel saay su may tëj émission dinaay wax benn baat boo xam ne Cheikh Hassan Banna moo ko waxoon mu ne ñun jullit ñi li ñu uute moo gën a néew nañ ci baalante li ñu bokk moo gën a bari nañ ci ànd tomb yi nga xam ne ci lañ uute ñun jullit ñi ay tomb yu néew la kii dégg nii kii dégg nii ngir yàlla ak yonent bi nañu baalante ca yooya ku nekk ñu bàyyi ko ku dégginam mu yaakaar yàlla waaye weeru koor a ngi nii ñii nañ tii ñii démb waaye léegi da nga bëgg a wax ne ñii la yàlla nangul ñii la nañ ñaan yàlla nangul ñëpp ñu ngi julli kii ubbee alhamdulilah kii ubbee bismillah ak kii xabdu kii yoor waaye na yàlla nangul ñëpp comme def na ñeenti jërëjëf seen bu kàddu waxtu bi dab nañu loolu mooy li nga xam ne moom moo am solo ñun ñetti tomb yi sunu ñetti école la fi aqdi lashari wa fiqhi maliki wa fi tariqati al junaydi saliki lii moo fi newoon kon ñëpp benn lañ yal nañ yàlla dimbale yàlla nangul ñu ñu lay sant di la gërëm di gërëm waa réew mi yëpp
di gërëm sunu doom ji si Souleymane dégg nga di ko ñaanal yàlla tawfiq di naan kasar allahu amsal yal na yàlla bëril ay kawam di ko yóbbanti nuyoo ci sëriñ bi di la yóbbanti nuyoo ca kër ga yëpp ndax suñuy soppe lañ te yàlla tax kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu suba bu ñu yàlla mayee fekkeek tal ñoo ngi fas yéene waxtaane ci alxaraka al islamiyya ñu war cee dalal Mansour Ndiaye ak docteur Mouhamed Diamanka insha allahu mawlana di dellu gërëm Cheikh Aboubacar Ba Atidiani di ko ñaan yàlla jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla def fi misaani asanaat amiin amiin yaa rabbi di gërëm Souleymane Sène di ñaan yàlla jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla def fi misaani asanaati di gërëm it nag sama wëllëre di sama xarit Cheikh Moussa Touré ndax dëgg yàlla am sama wëllëre la sama xarit la mu doon bu yàgg nag ku baax la ku baax la tiit ku baax la di ko gërëm bu baax ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew tey ñoom Cuun ak Jibi ñu baal ñu ci des yëpp ñoom ñi doon sama wëllëre bopp parce que Cheikh Moussa rek moo tax ñoom fu ñu fonk ma donte sax man doomu ku ñu war a fonk waaye fonk nañ ma ngir Cheikh Moussa wax dëgg yàlla mu ko di loolu jaaroon ma wax ko di gërëm suñu réalisateur di gërëm suñu preneur de son di gërëm waa régie bi di gërëm caméraman yi liggéey bi képp koo xam ne sa loxo tàbbi na ci ba jaam yàlla yi mën ko seetaan ñu ngi ñaan yàlla boole ñëw yow yiw yi ñu ngi leen di jox rendez-vous dox daje ba suba insha allahu mawlana wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu طفلي حبيبي سناه من عطاء ربي قلبي له موئل يرعاه بالحب